Hello, assalamu alaikum guys. Tey mbaxana laa solal Mbaye Niang Macky Sall la groupe ngi mbaxana mu xonq laa leen solal tey ni toos mu sibutu. Tey mbaxana mu xonq laa solal Macky Sall la groupe ngi ni toos mu sibutu tey. Macky Sall yaag sa groupe gi tey mbaxana mu xonq laa leen solal tey ni toos mu sibutu. Ma wengalee ko nii sax. Macky Sall wax naa la ne kenn defatul la ngay nit ci Sénégal ak yépp sa fans yi sax fa ñuy naa fekk defuñ la ngay nit. yaa ngi Mbaye Niang ak yéen ñépp jàmm ngeenam jarul ne yow kenn talul ne yow bés leen te séddoo rek. Man suma xoor gee dagg fi ne ndax yàlla ma jàkkarloo xaji askan wile. jàmm ngeen hendu jàmm ngeenam alhamdulillah tabaarikàlla bés leen te séddoo rek gaaw ma def vidéo bu gàtt te xam fayda. suma mbuum mi dafa ma neex waaye su ma ko solee ni muy def nii moo ma neexul. waaw yéen bés leen te séddoo rek naa fekk buñ jaale bu ne na toogee na li te xamal ma suma liggéey bi may def ci askan wi duuma seen morom. baax na wax naa leen ko bés leen te séddoo rek jërë ngeen jëf. waaw mbokki askan wi ndax gis ngeen Mbaye Niang lim def ak naa fekk ji koy xaj ji Mbaye Niang def ana nataalam ba sax ma lonk ko ñu jaale ko. aadi maa ngi vidéo de. boo ñëwee fii nit ñi fañ lay xooyee puune ak lu ne ñu di la ko xooyee te yow boo xeesoon sax muy xay. anyway nañ la xooxee lu ne fañ xam jot te wéra di taluma ñuy sax fi ne ni ana Mbaye Niang ñu jaale ko ana nataalam ba foog naa bii la déedéet dugub de bés leen te séddoo rek maa ngi ñëw xam naa li may def. Mbaye Niang laay xut mu ngi nii bés leen te séddoo rek taxawal ma seenat naa ko mën a séddale sax man ci sama bopp. bés leen te séddoo rek surtout yéen ñi nga xam ne saa wu ma ñëwee ngeen ñëw di ma xaar ba pare di ma xas nag ne maa bëgg TikTok te saa wu ma ñëwee fekk leen ngeen ne copp ci TikTok bi jonkoon di xaar man ma ñëw wala keneen ñëw. anyway gi ngeen Mbaye Niang mii fa xame jikkoy xaj yoo xam ne askan wi danañ ko wax kenn xamul nag sax lu muy niru nag. kenn xamul ndax ñag laam sénégalais laam gambian laam xàllaaxira la waddee xam kenn xamul. gis nga Mbaye Niang mii ku bona bon la tam mën a fental naa fekk te xame ji koy xaj. xam ngeen lu tax ma wax leen ko moom fa ñëw fayee ko Sonko ay millions yu dul jeex ñuy wax mu ne moom soxlawut millions yooyu waaye fa koy fayee ko ci ngelaw. taxawal ma taxaw sax good yow Mbaye Niang yow kañ nga nekk di fayee ko ay millions ci ngelaw yoo soxlawut ba pare di ko may ay gune taalube ci ngelaw. yow soo baaxee woon noonu bay fayee ko ay millions yoo soxlawut di ko jox gune taalube ya ndax ni konoon danga laajte millions yi ci ngelaw di ko laaj ko xamul nga di ko sonnal. bés leen te séddoo rek gis nga Mbaye Niang yow soo foogee ne xàq ji dana la jég du la jég danga ko gis. xàq millions yi ngay laajte ci ngelaw ni ay du sumli suma tuwee ji fay wàcc sax. millions yi ngay laajte ci ngelaw xàq ji danga ko gis yow bala ngaa dee. yaag Macky Sall ak
seen groupe bi gang gi ni criminal gang yuñ jaale xaj yi ngeen do gi nga yow laa ilaha illallah kenn mësul laa gis yaag sa groupe gi la yow Mbay Ñang yow waroo ko na sant ñang suma santu maam boobu waroo ko na xame su ma gis ko sant ñang te gore xadi te xame ji koy xaj comme yow nii te naa fekk te féeg ndax yow nga foog ne yow ni nga dofee moom la askan wi dofee loolu moo ma naqadi li ma naqadi mooy li nga ñëw ne ñun ngay nax naan yow fi ne nii gune yi ngay may xaalis bee mën dooyaan gune taalibe yi soxla woo xaalis bi waaye nga koy payeeku yéemaan yow soo baaxee woon noonu bay xalaat gune taalibe yi le gàddu seen pot ca ker mango ya ni konoon danga ne di xoj Sonko ne mu jox la xaalis bu mu xamul ci ngelaw yow nga sàcc Sonko wax la ko nga dikk di ko sàccaat dabul ci askan wi di ko ñaawal di ko sàcc fàtt ci digg àddina si yépp di ko wane ko man sàcckat laa tam maa tey te fi ne li nga ma wax ne sàcckat laa ma lay sàccaat nag ndig li tax nga wax ma ko buy dabul sàcc gi nga nag yow nga foog ne yow ni nga wéradee yaag Macky Sall seen groupe gi ngeen a soxot ba seen yuur gi nëb soxot gu bëri fay dof loo nit seen soxot geeg seen mën a fen geeg xaalis riba bi ngeen yàggal lekk moo tax seen yuur gi nëb ngeen fàtte ne askan wi ñu ngi wét tax nga ñëw di def sa jikkoy gune yi mel ni gune gu ndaw guy nax ay mag mel ni gune gu ndaw guy nax ay mag kenn kool bës leen te séddoo rek dégg nga taxawal ma takk suma dënn bi sax balaa xaj yu caga yu mel ni moom ci boppam ak ñeneen di ma yónn dégg nga ko bës leen te séddoo rek man xam naa li may def gi nga yow Mbay Ñang yow nga xame jikkoy xaj ju bona bon barki salaatu faatiha ak weeru koor wi taxaa dina si xam nañ ko ku ànd ak yow sax fa xame jikkoy xaj ni yow waaye xam na ko laaj ko ñu ànd ak yow ci xay wi yëpp gi nga yow Macky Sall ci boppam buñ ko defoon nii konoon mu nga tëddi kaso deena du xam ku ko dimbale Sonko ni ko nit ñi dimbale nii bu doon Macky Sall moom la ñuy def lii kenn du ko dimbale nii bam ñëwee woon di wate bugg a wate di campagne ku ko defoon nii konoon tëj nañ ko bu yàgg biitam ba rees na ca kaso ga biitam bu réy bi ni konoon wàcc na ku koy jox xaalis bi ñuy jox Sonko nii yëpp kum jaral loolu te bam ñëwee defuñ ko nii nag moo tax mu ne wel ànd ak yow ngeen di def lii te gi nga yow nga mën a fen ta soxot ta bon gune yële ngay wax naan nga leen di jox xaalis bi soxla woo ko ngay fen benn doo leen ko jox xaalis bi yëpp boo leen ko doon joxit ñaar boo leen ko joxoon xaalis bi yëpp ba tey dabul xaj nga yow ca lang leen ko jox gi nga def ne soo xamoon xaalis bi ba pare jox ko gune yi film ko askan wi yëpp gis ko nga di ko jox gune yi te xaalis bi ñëpp xam ne gune yi nga ko jox benn butuut magut réeru nit ñi gis ko xam ci sernde nga film ko àddina si géej su boobaa ngay gën a doon dabul xaj Mbay Ñang loolu laa bëgg nga xam ko ndax yow li ñu yabee nag ba tax nga war a jël xaalis bi sax ni ko noon film ko jox ko gune yi ci suñ kanam ñu gis ko te xam nga looloo ko def boo doon def loolu it li ñu yabee bay def loolu nag mooy war a tax ba man su ma ñëwee Sénégal ma lay wut ba gis la dóoral la sama bopp yow Mbay Ñang yow ndig su boobaa mooy ne yow nga ñuy nax pour ñun ñu foog ne ngaa baax te loolu moo ma naqadi li nga foog ne mën nga ñoo nax pour ñun ñu foog ne ngaa baax yow mën nga xame sa jikko yu xaj bu wiñ ca génnam bi nga xamee di forcer Sonko million yu mu xam ne ngay siis këtam ba pare nag jàllar bi ko xamee jikko ju baax juy jël ay million di ko wersi gu ne taalu ba jëlee di leen ko jox ci ngelaw yow yaa waane tam mën a fen hiye nga def ak sa loxo yi ni hunku wu sibbutu nii yow waroo xona sant ñang sant suma maam bi nga xamee naqadi na ma ñangeen du xamee jikko xaj ji nga xamee nii ñangeen fay gore
yow loo ñu yebee ba tax nga foog ne mën nga ñëw balaag meel nax ñu pour wax ñu ne ngay may gune yi xaalis bi yow ku baax nga waaye ngaa soxot ta mën a defante waaye ngaa baax ku soxot ta mën a defante duy mën a baax benn xol nga xamee. yéen a ñu yeb rek yéen ngeen a foog ne ñun ngeen di def lu leen neex ñëw balaag meel ñu nax ñu gëm ko. yéen ni ngeen def Adji Sarr sa plan bi ngeen doon def plan ab xaj boobu fa xam ni ñu bugg a dugg taluma kenn yéen bës leen te séddoo rek plan ab dofe xaj bi ngeen defoon ak Adji Sarr noonu ñëw ne ñun ngeen di nax far yàlla def ngeen seen yuur gi wéru wax fii laa doon wax ci suba ne Afrique boo juddoo lañ lay def nga dof fañ lay dàmp juutal la di la def nii ba sa yuur gi yulleeku te duñ ko gis booy wucc fekk yuur gaa yulleeku ñu fa ne ngeen nàmpal mu bëri mais tax ngay wucc yow sa yuur gi fañ la juutaloon bi nga juddoo ba yuur ga jóoru bu yàgg te yëgoo ko sa yaay foog ne ngay gàll te fekk sa yuur gaa juuru du comédie de ndax yow li tax yéen ngeen ànd depuis Adji Sarr ak booba tey rek ànd def seen yëfi dof yii foog ne askan wi duñ ko xam moo ma naqadi xoolal Adji Sarr ni ngeen ko plané rek naan Sonko fa xamee ay fetel ñëw di daanu ci kaw Adji Sarr ak ay fetel ñaari fetel Adji Sarr muñ jaale moom mooy jaral Sonko ñaari fetel mel ni moom kenn ne Sénégal te jigéen ñu rafet ñuy xëccoo Sonko ne fa Sonko mu muus mi baraaw cokkeer mooy jël ñaari fetel di ko yóbbu ca place buñ jaale booba mel ni penc muñ jaale di ko daanoo ca kaw Adji Sarr yéen a wéradi te xamu leen xel mu ngeen plané du ngeen noppaliku ngeen a wetut palaan evil du caaxaan palaan lu bon fexe ko façon yi géem yi criminel yi jaay drogue tey palaan lu ñuy def laaj leen ko palaan dara du caaxaan du pour nit ku dof du koy mën a palaan xoolal fi mu ne nii sa beneen palaan bu xees bii nga génnee ñëw di jaay waane ne ngay won askan wi ne yow ngaa baax ngay may gune yi xaali bi xoolal fi mu ne nii ni sa palaan bi baaxut moom it ndax yow soo baaxoon bay xalaat gune taalibe ca ker mangu gële ak seen pot yële ñu gàddu ni konoon doo ne di forcer Sonko di ko xoj pour mu jox la xaalis bu mu xamul nga ne ngay jëli këtam génnee jabaram yaa ak doomam jël këtam te lii bu doon yow lañ ko defit ma wax nii nag sa jikko xaj ji yaa nit ñi ci ànd ak yow di wax naa waruma laa wax lii bu doon yow la Sonkoy def nii wala Macky Sall wala keneen ma wax ma def li may wax nii te su boobaa dana la neex sa nopp yi ni firgaati gaar yow yaa bàjjota bon man seen mbon gi ngeen di may reewaay may jooy seen mbon gi ngeen di yàq suñ gune askan yi ma jaaxal yow xam nga ne sa jikkoy xaj yi ndaw yi di ko gis ndaw yu góor yi mel ni yow nga di leen jàngal suñ magee ñu xamee suñ xamee réew ñu mel ni yow lii kenn dana ko xamee réew Macky Sall xaj bi ngay xàndal nii ngeen xàndi wincal seen gen te yow Macky Sall buggul la faalewul la yaa doomi réew mi muy sàgganee ba nit ñi mel ko yéen a xem ci réew mi ngeen juddoo waaye because yéen a xànd ak moom di def jikko ju bon ji moo tax mu di leen xool ah saway waaye faalewul leen yow Mbaye Niang loo ñu yebee ba ñëw ak sa jikkoy xaj yi di ñu ko wax moo ma naqadi lu tax ngay wax ne xaalis boobu nga koy jox gune yi loolu naqadi na ma naa maa ngi ci vidéo bi de loo bëgg ah that's fine Adi jënd na waaye it's fine du yàqu def ko si freezer bi Fatou mu ne fa mu jëndal kaane guddi ji fekk Adi jëndal na fii kaane guddi ji fa jeexoon si néeg bi su ma la jotoon ba kaane googu ma kaane la ko ci sa bët yeeg sa bakkan beeg sa nangantaan yu ñu robi la yow lu tax nga dox xaj te yab nit ñi moo ma jaaxal yow Mbaye Niang yow tey danga ko tontu mbaa ñu jaale la wala wëkkin wi nga dox sa xonqaay bi ni ñag bu sibbutu nag yow Mbaye Niang yow loo yabee nit ñi ba ñëw ne million yi nga koy jël baay foo jox ko gune yi nag yow soo baaxee woon noonu fa mel ni dëmm boo xam ne fa gis Ami Diop mu xam yaram toog tax mu ne ko Ami Diop nga xam yaram mu ne waaw mu gis ki beneen naa fekk bu soxot bu gis dëmm bu xiif toog fële mu ñëw gis ma ne ma xam yaram rek ma ne ko waaw mu ne ma lay rey jox la kële ma ne ko mu ne kële laay dimbali fa xiif
te fekk man maa ngi bëgg a dund xamee sama njaboot bu ko la xiifee yoonam néew sa mu waaneem gis ma ne maa xam yaram rek fa may rey jox ma dëmm ba mu lekk ma mu dimbale dëmm ba man mi xamee ay doom du ma dimbale wëcc ma xëy suma nijaay ak may ko hello baby xanaa maa ngi si vidéo yi di yuuxu Sénégal seen askan wuñ jaale wile xam lu fa xew baby doon wari abaar yi ba ma xeex ak ñii rek waaw sama paree naa la ko ok jërëjëf yàlla bu ma suma nijaay xaaye sax mooy problème bi suma nijaay fa am yenn vidéo yu bari yu may xaaye mooy problème bi te vidéo jaralul ma ñàkk sëy waaye ni ko noonu du ma si jàkkarlu yéen ba kuy dee gannaaw wetuñ ana sama mbaxana mi moom mel ni toos muñ robi rek tey def mbaxanam iblis mi le yow mbay ñang yow lu tax nga xamee sa jikkoy xaj yi moom laa lay laaj ci te maa ngi waroon na ne di waxtaan ak suma nijaay fi mu ne nii suma xol bi sedd ma naan ko I love you waaye su weeru koor lañ ne sax waaye man néew ma di xool suma xool gi fa dagg fan yi moo tax waaye moom mu ngi xool soo baax na si yow mbay ñang yow sa jikkoy xaj yi nga xamee moom laa la laaj si ak loo yabee askan wi bës leen vidéo bi te séddoo ko rek naa fekk bu fiy bind lu mu war ta bind ma ñëw ñu jaale borom it man nga wax naa ami réew xaw ma lan man maa réew kii mooy xaj bu réew bi ak groupam gi seen gang gi yëpp dalee ko ca Macky Sall ak surga yëpp tout ndax gi nga kii su ñëwee ne moom fay fayee ko xaalis boo xam ne nii borom xamu ko mbala mu jël kët ak borom nga génnee jabaram ak doomam ya ci ngelaw ñu ne ko mu ne waa ñu ne lu tax nga di ko def mu ne dara ma koy toroxal rek te bon tax te tamit ji koy yéefal rek you know te am doole ànd ak Macky Sall lu ma neex def nit ñi askan wi yeemaan ñu ne ko mu ne waaw waaye nag ku baax laa ma koy jox gune yi yan waa ne laa koy jox ndax maa baax laa ilaha illallah muhammad rasulullah kenn mësta gis façon ngi naa fekk ak féeg bu mel nii ba àddina sosoog tey illa yow nit ñu yebee ba tax nga ne xaalis bi nga koy jox gune yi moo ma naqadi yow mbay ñang ba nga xam ne te ma lay wut ba gis la dóor la bu ma ñëwee Sénégal film ko dóor la du comédie de ndi nga ñooy yeb yow ku la fekk nga foog ne ñun fa ñuy gëm ne yow ngaa baax moo tax nga di ko sarax gune yi mbay ñang maa ngi lay wax ne la yow xaalis bi boo ko jotoon nga film gune yi taalu ba yenn Sénégal ak Gambie yëpp rangale leen dalee ko Gambie ba kuli koro gune ya rungu gune ya taxaw rangaloo yow ngay rungu benn par benn nag sa caméraman yi di la film nga jël xaalis ba compté ko nit ñi di ko gis ci caméra bi nga di ko jox gune yëpp ba gune ya daj su boobaa ngay do dabul xaj bu wincal sa geen léegi ñaari xaj ngay do boo defee loolu xam nga fi mu nekk yaay bàyyi xaj yi boo ko defee yaay do seen baay ak seen ndey xam nga lu tax mooy ne fi mu ne nga koy def pour nit ñi foog ne ngaa baax pour nax nit ñi léegi ñaari criminal nga yow criminal ñett ngay do su boobaa criminal bi sàcc mu njëkk mi nga xam ne ni moo waral beneen sàcc bu xees bii sàcc mu njëkk mi nga def te Sonko wax la ko nga mer ñëw di dabul sàcc si digg àddina si nit ñi di la gis ba pare léegi nga nekk beneen criminal boo naa fekk bu dox xaj boo xam ne ngay balaag meeg askan wi pour ñu foog ne ngaa baax ba tax ngay saraxe xaalis boobu xaalis bi boo ko doon saraxe jox ma ko man yépp man Ami Jóob wala keneen yépp ñu xam évidence ba tey dabul xaj ngay do yow yow nga wincal sa geen bu yàgg ba nga sàccee xaalis bu njëkk ba nga wincal sa geen ñu wax la ne ngaa sàcc xaalis ba nga ñëwaat wincal sa geen dabul xaalis ba sàccaat ko si loxo Sonko digg bëccëg si kanam askan wi yëpp di jaay doole yow yaa gën a tuuti ci lii gis nga iskuli gune yi sax gune xaj ya fa ne di sonnal nit di sonnal yeneen gune yi su leen gune yooyu booleeg seen waajur yi fañ leen di dabul sonnal gis nga man bu ma doon sëy Sénégal si suma doomi nijaay boobu bu ma suma yumpaañ boole xaaral moom ba mu dóor ma pour ma dellu Gàmbi pour mu takkal ko moom kum ko ngëbal ngeen a yàgg a soxot kum ko ngëbal di toomaa xam koo ko gis ma bugguma man takk ma takkut kële mu ne mukk kële lay takk
dëgër bopp tas soxot yéen moo tax ngay def li dëgër bopp tas soxot gi nga suma boole xana suma jëkkër ba mu dóor ma time boobu maa ngi doggu nekk noo xam fukki at ak juróom-benn gi nga ba ma ko waxee suma nijaay muy doomi bàyyi suma yaay di baayam ba ma ko waxee ba koo ko wax ak gune góor ga ne ko boo laalatee aminta dee fu la ma gune góor ga dabul dóor nag sa laa ko gëj a waxee suma nijaay ba na ma fa jógee yow ma xam sa jikkoy xaj yi ak façon ngi nit ñi mel ni yow salama dabur dóor ca tool ya nag ma dem bay mu dóor ma ca ron dimb ya ne xam nga lu mu doon mbubboo ne man maa dem sàkki dimb te maa waroon na ne di bay ma sàkki ma fori dimb ba mbay ma di for dimb waaye bi may dóor waxoon na ma ko ne ma soo demee nga wax bii itam suma baay boo ko waxee danaa la dóor lu raw lii mooy ne du wut forom dimb mi laa lay dóoree de sàkkam dimb taxu li nga ma boole xoon ak suma baay a tax yow àddina si yëpp xam nañ ne li la kii wax yaa ko def lum la waaj a wax la yaa ko def te yow li nga def yëpp kii xamu ko kii xamut yow li nga def yëpp bu yàggu too ndooy laa doon létt suma benn American client ki ma demoon këram di ko létt daf dee bëgg di seetaan programme yi Discovery Channel maanaam nit ñi dee rey nit nii ni ñu koy defee you know Amérique xam benn lawyer bu bon bu dox xaj ku mel ni yow lawyer tubaab koo xam ne fa rey ay nit ñu bëri ñenn ñi nit ku ñuul lañ ñenn ñi tubaab ñenn ñi mu rey leen wala ñenn ñi dee mu bañ leen a jox seen xaalis bi moom moo xamee seen insurance bi maanaam suñ deexee xaalis bi ñu leen war a fay moom moo ko war a xeex jox ko seen mbokk yi ñenn ñi nag fa leen di rey ba pare jël xaalis bi plan dee bi plan ko te fekk mbokk yi xamuñ sax ne mu ngi xamee xaalis wala something like this wala su ko mbokk yi xamee sax mu libi lante ko wan leen ne xaalis bi mënta génn bi ko sax nanga fekk jël na ko ñeneen ñi nag fa ñuy dee rek si ngelaw su mbokk yi ñëwee claim xaalis bi mu lay ba xaalis bu mu génn lu xapp lépp juróom-ñaar fukki kees police yi nga xam ne CID yi nga FBI yi nga xam ne ñoo xamee woon keesam bi nii lañ ko waxee nii ci àddina si ne ñoom xamuñ ba tey koo ñaata crime la def waaye juróom-ñaar fukki yi lañ xamuñ nag yeneen yi ci des waaye xam nañ ne ëpp na li ndax yàgg na ko ne di bam duxee gune mu ngi nekk looye ba màggat ci looye bi xam nga kooka fu mujjee feteel doomam ak jabaram ak bopp fayut kenn mu feteel leen de feteel leen nii mel ni ku dof ngir xàq yu bëri te jotewut ak ñoom dara ba tey kenn xamul lu mu jotee ak ñoom mas tax xuloo ak jabaram mas tax am ak jabaram problème mas tax am ak doomam problème foo leen gis ñu ngi kaf di ree di ànd doomam ju góor ju rafet ju dem ba màgg mu jékki-jékki fetal leen nii far xay wa police yi investigate ko ba jàpp ko xam ne moo leen rey far ñu investigate far xay fa yeneen xay yu bon yu mu doon def yéen di feeñ benn par benn ba juróom-ñaar fukki kees ñu jàpp ko ndax ku ko xamoon ne dana toog ba fetel jabari boppam ak doomi boppam fekk dem na ba ëpp juróom fukki at ñoom ñëpp dem nañ ba mag gune ga dem ba ëpp ñaar fukki at moo jabaram ñu ëpp juróom fukki at gi nga xay du xem ci boppam borom soxot ak bàjjo du lay jig gi nga yow yaa ak Macky Sall yéen seen groupe gi soxot gi ngeen teg Sonko gàcce gi xat yi yëpp ngeen teg ko ku bokkul ci politique tax su duxee gor lii war na koo naqadi bés leen te séddoo rek gi nga politique Afrique du caaxaan politique Afrique ndeysaan ñun Afrique ñoo suñu ennemi bopp politique Afrique ngay gis nit ñi nga xam ne ñoo war a wax gis nit ñi nga xam ne ñoo war a génn jàmbu nguur gi wax dëgg di ànd ak nguur gi di seetaan nit ñi ñuy dee di seetaan nit ñi ñuy dem hôpital di dee di seetaan nit ñi xorom sax duñ ko mën a jënd ñii fi mu ne nii ku ñàkk ngor ku ne danañ la jënd gis ngeen yéen Sénégal élection buy ñëw ni su ngeen defu seen bopp nit da ngeen ko rëccu laaj leen Gambie nag ñi nga xam ne nag ñoom fi ne ñoo doon xultu naan baro nguuram gi baaxul ba pare wateel ko mu toog ndig naan ñemewuñ daaba wala ñemewuñ keneen laaj leen fi mu ne nii nag nañ rëccoo baro Gambie fa gën a seer te ba mu toogaatee ak léegi benn at rek la yépp a dabul seytaane gën a bëri sàcc yi gën a bëri gang agressé mi gën a bëri yu bon yi gën a bëri bés leen te séddoo rek dabul ñu rëcc ko bugga dee te fi mu ne nii mu nga war a toogaat yeneen juróomi at benn at bee sa ko jeex ni lu ñuy ragalee daabo xanaa jawara néew fa woon jawara bam fa nee du soose la woon nit ña fañ sonnoon waaye ñu ne daabo du toog ragal ko wala soxor rek ak mën a defante
dem votal Barrow waaye rëccu nañ ko de gi ngeen yéen fi mu ne nii bu kii continuer toog danañ leen robi walla bu Macky Sall continuer ak xajam yi ma àndal nii ngeen ko rëccu bësal kii naan noppel xamoo dara ci politique lii ko ci xamul dara mën na cee wax ku ne gis na lii xew nii fa sàcc ay millions ñu wax ko mu fayee ko borom ay millions ci lim ko wax noonu di ko ñaawal di gën a sàcc di ko wane ko sàcckat bu mag laata doo ci man dara loolu rek la ku ne xam na ko boo ko nettalee Fatou sax mu xam ko sama doom ji nettali ko ni problème bi demee bés leen te séddoo rek su ngeen bësu te séddoo def leen comment yu baax ngeen ba maa xaj yi comment yu bon nii ak report sama vidéo bi nit ñi fa ñuy dagg TikTok fa koy dagg léegi foog ne vidéo yu baaxul te fekk xaj yi ñoo feebar rek waaye vidéo bi baax na lii is not about Gambie Sénégal ak àllaaxira no this is serious Gambie ak Sénégal benn la ñaar man Sénégal laa kii ku dem ñangeenam yi fa bokk ak suma ñangeen yi man ñangeeni maam jaara bu sey ñoo jur suma yaay wax naa leen ko ba sonn faat ñang mi jur suma yaay mu jur suma maam ki jur suma yaay suma maam ki jur suma yaay faat njaay faat ñang mi ko jur ñangeeni maam jaara bu so la kii ku dem suñ ñangeen yi benn la ñun ñëpp benn lañ ji koy xajam ji nag waru koo xame Sénégal man suma baay ba mu fay jógee di tuxu si Gambie waroon ngeen ko wax mu toog kon suma yaay ngeen waxoon ko maamam ya toog yéen mën ngeen matériel Sénégal man su ma jógewutoon su ma duxoon Guinée yan sax te dégg wolof doo Chinese doo ko jógee àllaaxira sax te dégg wolof te xam seen ji koy xaj ji ne Sénégal danaa ci wax ndax man wax pour àddina si am jàmm moo tax may wax Chinese ak àllaaxira laa ci yemale yéen Sénégal wax leen yéen naa fekk yooyu yéenay wax dëgg gi yéen ñu bari ngeen di wax pour xaalis wala ngeen di saagandee nothing else wax pour xaalis wala saagandee noonu ngeen di waxee wax leen dëgg gi dëgg ngeen koy lëm-lëma wala ngeen di saagandee te loolu du ñu dimbali ñaar yooyu yëpp benn du ñu ti dimbali xaj buy wax naan don't talk about this don't talk about that yaa koy yëg doo ma wax li may wax ba may jënd suma internet bi waxuma ko yow demal wax li nga bugg a wax koo xam ne mu ne li may wax du noonu wala waruma waxee noonu wala xawma li may wax moom na dem taxal téléphone am te wax lu do noonu te wax lum xam moom mi doon nit taxabal ma rek man yéen bës leen te séddoo rek xaj bu wincal geenam ku ko gis xam ko ñii ay xaj lañ ñëw seen groupe gi dalee ko ca Macky Sall ak biit bi ni dàmb ak mango kenn faalewut seen xalal ji kenn du leen jaamu ngir seen xalal ji kon ñu robi leen yéen ak seen xalal yi yëpp ñu boole leen benn bàmmeel tàppal leen ak seen xalal ji kenn du fi jaamu xalal kenn faalewut seen xalal ji ngeen di jox nit ñi pour ñu tàgg leen ci internet bi jox leen ko xaj yu gëma di seen bopp yooyu ñooy jaay seen deret ak seen gor di jël seen xaalis bi di leen tagg ngeen continuer toroxal askan wi ak a toroxal gune yi xàq ji di leen dal waaye du suma maas gi de gi ngeen yéen su askan wi xamul ngor te jàmbu leen dangeen rey askan wi digg ba ca toroxal leen bañ ne tott ak stress yi ñàkk rek tiitaange lay def ci askan woo xam ne boo xalaatee suma doom yi buñ feebaree duñ faju suma doom yi ëllëg lu ñuy xañee lu rek fay tiital waajur yi ba jox ko feebar immune système bi machine bi yëpp ay rey laaj ko expert yi waajur yu bari yoo xam ne seen doom yi xamuñ school xamuñ lekk xamuñ lal xamuñ lii xamuñ lii xamuñ garab xamuñ li stress googu moo leen dee indi problème seen machine yaram yëpp ay sonn stress tiitaange gi buñ tëddee duñ nelaw di xalaat suba lu ñuy xañee di xalaat gune yi nu ñuy def ba xam lii nu ñuy def ba xam lii loolu rek xàq googu rek du leen jig waxuma laa nag bu seen doom yi feebaree nag bañ jàkkaarloog réalité bi taxoon ñuy tiit ñoom seen bopp buñ waree xam doom ba jàkkaarloog réalité bu taxoon ñuy tiit léegi Afrique surtout Sénégal ak Gambie ku fa biit ngay tiit laaj ko Gambie ak Sénégal jigéen ñi ku biit ngay tiit ba wasin li ngay tiit mooy ndax su may wasin yàlla bu ma am problème bi ko docteur yi baaxuñ seen garab yi baaxuñ laaj ko jigéen ña fay wasin xanaa jigéen ñu am xaalis maanaam yéen seen jànq yi ak seen jabar yi xaalis yi askan wi ngeen leen di jox ñu dem private hospital dem ci hôpital yu seer yi ñuy fay ay millions xanaa loolu waaye nit ña war a dem ca hôpital yi nguur ga ku biit ku ne ngay tiit ndax loolu jàmm la askan ak jigéen nu mu xamee doole ci askan bés leen te séddoo rek I don't care koy call ak koodul call yéen wéru leen
bës leen te séddoo rek man xam naa li may wax yéen bës leen te séddoo rek su ngeen neexee di déglu te bësu leen séddoogu leen nit ñi ñoo dee report suma page bi dafa xam nit ñu bëri ñu koy report ngir dëgg yi may wax te bëgguñ koo dégg moo tax ma yow lu am fayda sax TikTok du xam daal lu am fayda lay wax surtout bu ko nit ñi continuer di report TikTok fay génnee vidéo bi wala mu bëgg koo génnee waaye su gisee ngeen di bës di like di bind comment yu baax di bës di like fay ignore naa feq yi parce que TikTok xam nañ dama dee wax current affaire te current affaire Afrique yu naa feq yi xam nañ ne duñ bëgg a dégg current affaire te man dama dee wax suma opinion si current affaire bi wax naa leen ko xam nañ ko yëpp waaye ba tey bës leen te séddoo rek gi nga kii ak groupam gi xaj yiñ do ku ko oytuwul ak seen xalal ji kuñ ko jox nga di ko lekk du la jig bala ngaa dee rek la toggal pepp ak diw danga ko gis gune yay dee ca hôpital ya seen waajur yay dee sa hôpital ya gune yay torox di yalwaan gune yi muy wax ne fa leen di sarax nii ñoom ñoo toroxal gune yooyu ba gune yay yalwaan ñu konoon sax du leen ñaawal ba naan fa leen di sarax oustaz bu ñàkk ngor nag ba jël xaalis bii danga xam ci bàkkaar bi kii xaalisam bu muy laajte kii nit ñi ne bitim réew ñooy dajale seen butud yëpp jox ko kii te kii xam na bitim réew ni mu naqadee xam na bitim réew nu naqadee xamee xaalis mu xam nit ñi li ñuy daj bitim réew pour ñu am xaalis mu fayeeku kii xaalis bu bëri boobu ba pare ñu ne ñuy wax mu naan may jël sa kër may def lii génnee jabaram ak doomam yi just because kii wax na ko ne ngaa sàcc ay millions yum sàcc ba pare loolu moo tax muy ponis kii ponis men yooyu noonu yépp ne kii indi lu ko évidence loolu moo waral nag mu di ko fayeeku léegi ñaar téeméeri millions ak lu ko ëpp ba pare ne fa koy génnee këram yéen Sénégal ngeen toog di seetaan ak yéen Gambien yi yëpp ngeen toog di seetaan lii kii kum doon sa doom wala sa mag wala sa rakk wala sa jëkkër kii fi mu ne nii jabaram yi nu ñuy nelawee guddi moom a jaaxal yéen a ñeme xàq askan wi yéen a bon yéen ngeen war a jóg yéen ñëpp def vidéo jaru saaga ndey wax ñii dëgg waaye déedéet yéen ñi ne ci palaas yi war a wax yëpp ngeen war a génn wax ñiy dëgg ngeen ne yerek ni jiw xorom te ku fi def vidéo di wax waxi caga wala waxi saaga ndey ngeen fees fa dell nag mel ni ay fel nag yéen askan wi waaye vidéo bu xam fayda du ngeen ko def du ngeen ko déglu du ngeen ko support te kii kum doon sa doom kii wala sa rakk wala sa mag wala sa jëkkët soo xamee deret danga bugg ko jóg wax ci lii Macky Sall ba mu doon campagne ku ko defoon nii ni ko noon mu nga kaso ku ko lalaloon plan yu evil yi muy lalal kii ni ko noon mu nga kaso kii dem sa Adji Sarr di bës lu gannaaw ñu lalal ko plan ne fa dem di xéeg di xame ñaari fetel di ko xéegee Adji Sarr xoolal plan yi dof yooyu de xay woow di law ñu yokk ci xay wii fayeeku ko ñaar téeméeri million ak lu teg ne fa ñuy jël këtam boole ci jabaram génn ak doomam yi ñaari jabar la am ñoom ñaar yëpp génn bës leen te séddoo te bala maa dee nag askan wi ñu ne ñoom fañ goree ndooy moo tax duñ lonk nit dara xewee askan wu gore xadi wu mën a jëw wu mën a yàq askan wi suma mars yi lonk xay yi toroxal askan wi aka def lu yàq askan wi ngeen ne man maa bon mbala man maa gore xadi mbala man maa man mi lonk nit ñi te yéen seen jikkoy xaj ji ngeen di def di jàngal askan wi jikkoy xaj di jàngal askan wi ay laalante yu bon di jàngal askan wi ñàkk xam dignity aka waxi xaj waxi laalante pour gune yi miin ko ba yàqu su yàggee ñu di ko jëfee aka saaga ndey di woon xàddina si yëpp ne ngeen a yab jigéen ñi seen bopp sax di woon xàddina si yëpp ne fañ yab jigéen dëkkee ay saaga ndey ci internet bi suba ba jant so yooyu yëpp ngeen di ko def aka seen whatsapp yi ngeen di xendoo jëw ba jant so nag ak ker mango yaa ker kaas yaa yële waaye man Ami Jóob su nit defee lu wata de man lonk ko ngeen direeku nag ni naa feq yu sibbutu naan man maa lonk ni kamaa bon yéen yeneen ñu baax ni yéen baax fa xëy ngeen gontu bës leen te séddoo rek dégg nga askan wii man suma sañoon sax du ma ne di lonk ni di ko wax dëgg de ndax askanu naa fekk wii ku fiy wax dëgg Sonko soo gisee ñu bañ ko dëgg gi muy wax la
bu nekkoon naa fekk ak Macky Sall gi muy def di jaay baax di yolos si ni mbëtt mu sibut ku leen wax ne wax ndànk fa tax a baax ku leen wax ne di jaay féeg baax fa tax a baax ni ko noon jaan du rey nit jaan mën naa dugg fii di yoli doo ko yëg te bu fi gaynde duggoon buy jubre nga ne woy dee naa gaynde ga ñëw na te fekk jaan ji mën naa ne sa ron doo ko yëg di meles te bu la nee tef nga dee. gi nga Macky Sall ci boppam ji koy xajam jeeg ji koy naasis yi nga xam ne bu ñu waxee muy jaay baax nag di wàccee baat ni mbëtt mu sibbutu taxul ne fa baax de fan naa fekk te féeg nag di jaay baax fa soxot moo ne ci gannaaw ay wi yëpp millions yi cax moo ne ci gannaawam ñoo ko mànkoo bés leen te séddoo rek dégg nga jikkoy xaj yi as Afrique di def nii mooy li may waxat yi yëpp li tax manuma ne ci politique man néew ma ci politique bu leen fa ne maa ne ci politique nii non néew ma ci politique de ñii bu may mbay ñang mii bu doon moom la ñuy def lii ma wax Macky Sall ci boppam bu doon moom la ñuy def lii ma wax ndax ñii fañ wetut fañ xamee jikkoy xaj te fañ soxot waaye seen yuur gi moo nëb liñ yàggal lekk xaalis buñ war a lekk moo tax seen yuur gi nëb xoolal rek plan ab Adji Sarr bi sax niñ ko plané waxi dof yi ñu wax foofu évidence yëpp génn fañ foogoon ne fañ koy wax ñaari fan rek tëj Sonko far ñu wax ko boobu ba tey highway lag-lagi mënuñoo tëj Sonko waaw ba pare audio yëpp génn évidence yëpp génn ne lii du dëgg ñu jël Adji Sarr tëj ko rek suñ ko baxoon wax na dëgg bu yàgg moo tax duñ ko ba soo waxee ñu naa suñ ko baxee laay fam xuurut fa ñuy fen fay xam ne suñ koy ba mu wax dëgg fay tiit wax dëgg gi fay rusta tiit surtout nit ñi ci dee xàq gi moo du nangu du ko wax xàq gee koy njatt du nelaw guddi fu mu jaar wax ko fi mu nekk ni ñii fa ñuy mujjee Adji Sarr mooy dañ koy rey wala ñu tëj ko wax naa ko Adji Sarr ba sonn nit ñu bari wax nañ ko ñu am xam-xam ñi Adji Sarr ñii fañ koy rey wala ñu tëj ko mën nañ ko yóbbu Amérique ñu rey ko fay bandi mu rey ko Adji Sarr laa yërëm waaye wérut li baax na ci moom Adji Sarr xam nañ ne suñ ko reyut lu mu yàgg-yàgg dana taxal caméra wax surtout xadunay caméra bii léegi nit ñi ci dee xàq góog du ko jig fu mu jaar rek dana taxal caméra wax dafay guilty def dara loo warta def fen bu rëy fen boobu indi ay xàq danga dee guilty doo nelaw te ñun niti Gambie ak Sénégal soxoreewuñ noonu de soxoreewuñ yenn soxor yi de loolu mooy dëgg gi Adji Sarr sax su xamoon ne xay wi ni lay demee du ko def loolu leer na ma waaye fa bugg xalal te dof te doggu ne yu sob yu wow bët yooyu di dugalanteeg mag ñeeg dugalanteeg politiciens yi dugalanteeg borom xaalis yi ki nga yéen su ngeen oytuur borom xaalis yi yéen ndaw yii ngeen xam ne ñi ay xaj lañ walla very good I don't care ay Gambie amul président amul problème amul président Sénégal moo xamee président xaj bu wincal gennam surgaam ba nag moo ne Gambie surgaam président Sénégal baa ne Gambie moo tax faale wu ma ko boosam laay waxal boosam a ko def jikko ju bon jane ca moom taluma ko moom sax Gambie potom ngàtti yaana la Gambie jikko ju bon ju ne Sénégal nag fanaani Gambie soo buggee Gambie baax defaral Sénégal fekk Sénégal baaxul Gambie du baax yéen ndekk xamuleen suñ problème fekk Sénégal baaxul Gambie du baax gi nga na suma baay toxoo woon Gambie jógee Sénégal noonu la Sénégal seen problème yu bon yi di toxoo benn par benn toxoo Gambie yàq ko noonu la problème yi Sénégal yu bon yi yëpp toxoo Gambie yàq ko comme na suma baay toxoo woon yéen ku leen defarul Gambie du baax yéen a bon yéen a yàq Gambie di koy xiifar yi ngeen xamee yéen ñu ci bëri Sénégal ngeen a fekk xiifar saxaleen tane bu ñu waxee na ngeen ne fete garambu bu nag xaftaanu ne fete anyway guys man defoon naa ci lii vidéo ci suba vidéo bi du gudd de danaa ñëwaat kii fi mu ne ni may def mooy ma koy lonk saa wu ko suma xel dajee tama xam jot rek ma lonk ko lu mat benn waxtu wax ko li ma koy wax lonkaat ko ci loolu laay ne ak moom fi mu ne nii xat mi yëpp ak keneen ku xees ku ma ci war a lonk ci wax ji ku ne wax ji pareegul gi nga mbay ñang yow waroo na sant ñang xamee suma jikkoy maam
yow ñangeen bu dox xaj ni yow bu mu juddoo te mosuma koo gis. ñangeen fay xam ngor te gëm boppam comme faat ñang suma maam yaay suma maam nam meloon noonu la ñangeen di mel comme maam jaara bu so seen ñangeen yi ci ñangeen yooyu laa jógee waaye ñangeen bu mel ni yow wiñ cal geenam di wéy ñangeen yi àddina su léegi si kon fa tukki lii ñangeen la nii kenn xamul ñag nga am loo doon nag nga mel ni ñag bu sibutu yow gi nga yow mbay ñang yow sa jikko xaj yi askan wi yëpp nañ jóg wax la ko te wax la ne sa xaalis bi kenn soxlawu ko nag ay guney taalu bi soxlawuñ ko bu leen tilimal sa xaq ji bu ko jox guney taalu bi di leen feebar di leen indil problème ustaas bu ñàkk ngor ba jël ko dana ko réccu xaalis bi ku ko lekk du la jig yéen nag yàlla bu leen xaalis bi jig yéen ñi koy jël tout ndax Sonko xamul xaalis mu ni ñu ne bitim réew ñooy sonn liggéey ci tubaab yu réussite yi liggéey ci sedd bii ba sonn bay waaja dee teg yépp dajale seen butu yi teg ko jox ko Sonko ndax duñ leen seetaan ngeen tëj Sonko duñ leen seetaan ngeen génnee ko këram ak doomam yi di ko ree te yow nga ne nga koy génnee by force yow yaa bàjjo yow fi ne ngaa taxaw ci kër gi ci àdduna si soo xëyee sangu tàllal sag nangantaan wi mu taxaw tax nga foog ne yaa moom àdduna si yow su fekkee dangay taxaw yow xamoo ne àdduna si fa lay rey fatt mbala mu lafañ la mbala mu accident la mbala mu feebar la nga palaalis sa sëddi di du yëngatu mbala mu cancer la xamee woo ko xaalis nag xamee woo ko wér-gu-yaram lu ko neex la lay def anytime man wala yow àdduna si lu ko neex mu def ñu ko ngeen di fàtteloo wéru leen xamoo ne àdduna si ngay taxaw ni boo xëyee suba sangu nag mel na la neex nag ngay dëngati foog ne yaasi ne àdduna si moo lay jël nag tëddal la ñu di la toggal pepp ak diw ñu di la nàndal di la xol ruy ba du mën a jàll àdduna si moo lay rey sax yi dugg sa yuur gi fëlee ci nopp bi fële di waaxu sa digg yuur gi di jaabante sa nopp yi ngeen di fàtte lool ay ca leen gi nga yéen xaalis yi xàq ak xaalis yi bàjjo xaalis yi maa tey maa soxot maa xam doole yi ngeen di lekk yéen nguuri Afrique surtout yéen ñi ne ci politique di toroxalante nii di jaay doole di ci jëlee xalal di ko ndamoo di fëgg dënn balaa ngeen a dee da ngeen ko gis yéen ñëpp tout ndax yéen xaalis bi leen nguur gi di jox rek seen diil yu bon yi ngeen di lekk si ron rek doy na far nag façon ngi diil bu bon bi ngay def nii di dabul toroxal nit ki Sonko topp ngeen ko ba ay nit dee si ngeen war a sant yàlla fu ngeen toll di tuub war a baxay wi te tiit tey xalaat bakkan yooyu waaye déedéet ngeen di continuer di fëgg seen dënd di continuer xay wi di ci jël ay millions fi mu ne by force di yàq suñ ndaw yi yéen a ngi jàngal suñ ndaw yi bàjjo di jàngal suñ ndaw yi soxot di jàngal suñ ndaw yi sañ di jàngal suñ ndaw yi jaay doole te su ndaw yi génnee di jaayanteeg yéen doole ngeen di leen rey te yéen a leen jàngal jaay doole ndaw yi nekk xale ngeen di leen dóor di leen abuse di toroxal seen ndey yi ñoom ñu ci bëri ñu di ko gis ndax yow sa maas yi sax de sa soxot gi ngay def nii sa jabar yi bu dee xam nga jabar ku leen tegaloon kaamil tey na leen ñu waat ndax ku baax nga duñ ko waat xóor na ma ne njaalookat bu bon nga tam mën a toroxal jigéen na sa jabar yi wax sa jikko ji wan nga ko àddina si bàjjo gu sañ gi ne ci yow nii nga koy def sa kër di toroxal sa jabar yi xam naa ne ñu noppi di muñ di ngir xalal wala ngir wat I don't know xàq ji nag du la jig xàq bàjjo bi kenn mënu koo daw gi ngeen yéen ku leen jàmbuwut élection buy ñëw nii xàqi Sénégal dana dal borom su Sénégal yëpp jógut xut ay carte d'identité wate ngeen génn sa xaj tukku wiccal seeni génn sa xaj bu ko Sénégal defut barki salaatu faatiya Sénégal danañ leen toggal pepp ak diw Sénégal danañ gën a xam ay sàcc gën a xam ay cagatu gën a xam ay taay ak dorog ak réew mu bon ak réew mu seer taxay dal ko ndax yéen dorog yi dugg Afrique sax ngeen ciy jëlee xaalis yéen ndax yéen ngeen a soxot te ñeme xaalis bu bon xaalis si xàq ngeen ko ñeme moo tax ngay laajte xaalis si xàq bi ngay laajte nii yow nag xaalis si xàq bi ngay laajte nii baax na si xam nga lu tax
ngaa ñëw di woon àddina si yëpp ne yow xaalis bu njëkk bi yaa ko sàcc. nit ñi ne la nga ne waaw ñu ne la lu tax nga wax ko ngay leen taxaw leen ma ñëw sàcc xaalis bu raw loolu ba pare sàcc ko sàcc maa tey sàcc defante sàcc boo xam ne àdduna si yëpp koy yëg gu ne ci kër maam gi sax fañ koy yëg mooy li nga def nii. ngaa ñëw di woon àdduna si yëpp ne li Sonko wax ne man maa jëloon xaalis bu ma warta jël boobu dëgg la bi ko man jël kati xaalis bu ma warta jël laa moo tax léegi may jël dabul ab xaalis boobu bàyyi force ci seen kanam te du ngeen si man dara mooy li nga def nii. li nga def nii mooy ngaa ñëw leeral ne Sonko li mu wax ne yaa ko jël lu muy waaj a wax sax yaa ko jël lu mu fàttee wax sax yaa ko jël loolu ngay leeral askan wi nii. baax na si nga def loolu nag lii mooy évidence yi nag nga ne Sonko xamul évidence ne yow sàcckat nga indi nga évidence yi tegal ko askan wi ndax wéeroo sa jikkoy xaj yi weer na la ngaa fogoon ne ngay wéradi ak ngay soxot ak ngay bugg xaalis xamoo woon ne ngay weer sa bopp. danga xam ne nit ñi ñoo la gën a muus te gën la am xam-xam nag yow looy jéem a xalaat ni nga koy def nit ña bañ koy xalaat ju doogu. xanaa xamoo ne is scientifically proven lii du caaxaan ak comédie de is scientifically proven ne nit ku tayal moo gën a gaaw moo gën a muus moo gën a gaaw a xalaat problème. xam nga tax nit ko tayal di gën a gaaw a xalaat problème gën a gaaw a xam problème nu mu demee wala xam nuñ koy fajee ba mel ni Amieolof xam nga lu tax bi ko fa tayal loolu scientist yi ñoo ko wax du man de nit ku tayal moo lay gën a ga xam solution yi problème dan ku tayalut bi ko ku tayal ki moom bu ko bëggut a def lii ak lii pour fix problème bi fay gaaw xalaat ne ok 1 2 3 rek problème bi jeex na mooy Amieolof gis nga man du ne maa tayal moo tax ma muus de yow nga xam ne jikkoy xaj goo xam ne fa leer nañ ñi askan wi ñi ni sa gannaaw sax xam nañ ko barki salaatu faati ak weeru koor wi laaj ko ñu ne sa gannaaw bu dee xoor nañ waat ndax xamee woo jikkoy xaj yow fi mu ne nii ni nga xaalis bi nga laajte nii moo leeral nañ ne yow yaa lekk xaalis buñ la doon wax ak beneen buñ waxul sax yaa ko lekk yow ci xaalis bi ngay laajte nii moo leeral loolu nañ xaw ma nag ndax xamoon nga ko balaa nga koo laajte ne soo waxee lii danga weer sa bopp I don't know xaw ma ndax xamoon nga loolu I don't know bot xaalis bi nga laajte nii moo leeral nañ ne yow ngaa yàggal lekk ay millions yoo xam ne yellooku ko yow ngaa yàggal lekk ay millions yoo warta lekk yow bàjjo bi ngaa yàggal lekk ay xaalis yoo xam ne moomoo ko moo tax nga ñëw di ko def léegi ci kaw àdduna si yëpp di la gis nga di ko def jaxaran di fëgg dënn li ma naqadi nag man ci mbir mi mooy li nga ñëw ne nit ñi ngay blackmail di leen nax di wax naan ay gune nga koy may ay taalu bi yow yab nga ñu te saaga ñu ci li nga wax noonu loolu naqadi na ma moom yow ku la wax ne ñun suñu xel mi dafa nëb comme yow ak sa groupe gi ba ñun nga man ñoo naxee noonu nax bu yomb boobu pour nax ñu ne du wane nañu yow ngaa baax te soxla koo xaalis bi loolu métti na ma lu ñu yabee ba bugg ñoon naxee noonu lu nga xalaatee sax ne loolu boo ko waxee danañ ko gëm loolu rek mooy nga ñoo saaga ñun waa askan wi tout nga ñoo saaga yow noo xalaatee ne soo ñu waxee la ñun danañ ko gëm noo xalaatee ne ñun ay dof lañ man Amieolof du may wax ak kenn ci mbiri problème bi su dee maa wax ak nit ci problème bi ba nit ki nettali ma ko yàlla bu ma xeewu suba su dee nit a ma yónni vidéo yàlla bu ma xeewu yàlla lu muy wut ci àddina bu ma ko xam suma doom sax lu muy wut yàlla bu ma ko xam problème bi xaw ma nu mu demee yëpp sax du ma koy topp sax maa jos bu may dégg fausse vidéo abaa nu problème bi demee te ki ma ko déggee xam na lu muy wax def kati vidéo la jarul wax kan la ma dégg ko moom muy wax sa laa xam problème bi yëpp nu mu demee ba tey dégloogu ma Sonko sax mu wax ci problème bi barki yàlla nit ngay xam sa yuur gaa ngi dox you don't need nothing you just need to put 1 and 2 1 2 3 and 4 5 6 finish yow ku la dégg problème bi nu mu demee ne Sonko fa la wax ne yaa sàcc ay millions yi nga ne ko ana suma évidence xamut tax nga ñëw fi mu ne nii di ko mbugal di ko faye ko at ay millions ci kaw loolu simple it's very simple gu ne ko xam ñaari at sax xam na ko mooy ne yow ngaa bàjjota soxot ta bew ta mën a jaay doole te di seen bàjjota soxot ak jaay doole gi ngay def Sonko nii moom nga defoon ba jël millions yu njëkk yi
ndegam fi mu ne yow yaa mën a def lii beew ak soxor ak jaay doole bi si kaw jaww ji nit ñi di ko gis rusoo tiitoo gannaaw buñ la tuumaale ba pare nga still xam sañ-sañ bii xalaatal nag bañ la tuumaale gutoon te kenn yëgut la woon te xaalis ba loo xam ne la nga koy jël si ron kenn du ko yëg xalaatal nag ni mu yombee woon pour nga buub xaalis ba nag xaalis bi la Sonko wax nii ba tax nga di ko laajte xaalis bu ëpp bii yaa ko jël lum la waxul sax yaa ko jël lum la waaj a wax yaa ko jël bës leen rek te séddoo te du yow kenn rek yaay jël waaye da ngeen wàcc de Sénégal lii wax ba sa bopp bi métti du ko defar yéen ñii saaga ndey lii du ko defar saaga ndey du defar Afrique seen politique xam nga lu koy defar yéen ñëpp wuti leen carte d'identité yéen ñi ne bitim réew yëpp lijjanti leen nu ngeen di watee ngeen toog man sax su ma xamoon Sénégal ay di ma defar wate lijjanti leen nu ngeen di watee yéen tout ñiy wàcc gis ngeen ñii su ngeen leen watee leen ñu toog képp ku wateel kii ku ne xàq Sénégal dana la dal billaahi wallaahi tallaahi képp ku wateel kii ku ne nit ñay dem ca hôpital yay dee millions yi ñii di lekk te war koo defaree réew ma xàq jooj dana la dal danga ko gis you order yow that's good order leen ngeen wate na ñuy wàcc Macky Sall ñetti pepp yam defar Sénégal bu Sonko toogee defar lu ko ëpp Sonko xam nga tax nit ñi bañ ko waxkati dëgg la Sonko bu toogee dana wecc Sénégal de loolu mooy dëgg gi Sonko fa fay mel ni Ami Jóob mu da président fa ñeme dëgg fa xuute de seetlu woo ko fa xuutee yeneen nit ñi maasi Macky Sall yee ñeneen ñi doon ñëw di politique di fake fa ñeme dëgg moo tax nit ñi bañ ko nit ñi naan fa xamadee fa lii moo gën a yaru téeméeri junni yoon Sonko du xool bët si nit fa ñeme dëgg man néew ma ci politique de te du ma ne si politique mais jos wax suma bàmmeel wax nu ma gisee problème bi ko xool danga ko gis mu ngi ne fàtt ku ko bëggut a gis yaa ko dut gis kuñ jaale ku fay siise Sénégal guñ robbi gële ngeen di ko siise moo tax gis ngeen Sénégal ni mu xal ko very good Sénégal guñ jaale gële ngeen di ko siise yow jógoo Sénégal ku bugg a jógee Sénégal fi mu ne nii Gambie ak Sénégal ku fa bugg a jógee ku ne na wax ñaari réew yuñ robbi yooyu xal ku te féeg te ku wax dëgg dee ku fay jógee lu mu lay jëriñ lu dul naqat ak problème fi mu ne nii ku jógee Gambie ak Sénégal ku fa jëlewul naqat ak problème na wax lu ngeen di xëccoo réew yooyu ku sañoon jógee China wala àllaaxira sax wala waddee ci asamaan ci sax moo gën so lii it's not about Gambie Sénégal ak China ak àllaaxira no just lii is ridiculous it's insane it's not fair nobody should watch this kenn warta toog di seetaan lii ku wér ku ne benn Gambien benn Guinéen Afrique yëpp tout ñoo war a ànd xeex lii tubaab bi sax bokk ci this is serious very serious xam nga lu tax Macky Sall di def Sonko li mu koy def yëpp yéen la xam ne wëru leen te ngeen a naafeq te bañ Sénégal yéen ñi ci ron yéen la yem billaahi wallaahi tallaahi Afrique seen président yi ñun askan bi lañ yeb moo tax ñuy def li ñu neex li leen neex gis nga ñii buñ xamoon ne buñ génnee fi mu ne nii fayeeku millions yi yéen askan bi yëpp ay génn attaqué leen duñ ko def te kii lim def bu doon beneen dëkk la ko def du ko doon ñëpp attaqué nañ ko waaye fa xam ne Sénégal fañ naa fekk te mën a seetaan lu bon soo waxee ñuy jaay waane nag naan fay gore sa yoo néew si nit ki ngay maandu te nit ñu mën a jëw te gore xadi te mën a nekk ak jëkkëri jàmbur te caga te bon te féeg ba xay dal leen ñooy gore lu noonu de ci lu xam fayda lu ñu war a wax yéen ngeen a gore fu ngeen xamee gore yéen njëkkee du xam jàmm si yéen goro du xam jàmm si yéen wujji peccor du xam jàmm si yéen doomi baay du xam jàmm si yéen xarit sax ngeen koy jàmbur di jëw yu soxot gannaawam jëkkëri jàmbur du ngeen dugg ca tas sëy ba nekk ak jëkkër ja yéen askan wu gore wi de whatsapp yi nag suba ngoon yéen a ngi ratatati jëw nag yéen a raw bu bari wax gi may def ni gu ko raw ngeen di def ci ron ci whatsapp yi groupe gu ne ngeen ne fa jaww xarit bu ne ngeen ne jaww di jëw ba pare su ngeen waree ñëw ci kaw wax dëgg ngeen ne ngeen di gore loo mën doo yaan seen gore féeg yuñ jaale yi le yéen askan wu sibbutu wi le yéen nit ñi sibbutu ñi laay wax de aka yu Amieolof luy aka yu Amieolof
tukku leen na le bës leen rek te séddoo loo fi bindee Mame Ndiaye sa koo xam lan Mame Ndiaye sax si xay wi la bokk moom mooy support bañ a wax dëgg ci xay wi moom ak yeneen xaj yi bokk ci xay wi yëpp maa soj ba tey bës leen te séddoo rek man may ñëw dem sax maa ne woon benn waxtu laay def wax leen seen xarit yeeg seen mbokk yi yëpp ñu gore ci Sénégal te dimbale gune yi ne ca Kër Mango yi te wate te nañ dindi Macky Sall la nguuram gi Macky Sall lu mu mën a defar Sonko mën naa defar dabulam ndegam moom mu tayal moom biitam bi ni Ami Jóob bu sibbutu ak groupe ak xajam gi ndegam ñoo mën a defar Sénégal surtout Sonko bu ñëwoon dégg nga ko fukki xati yàlla toog nañ ko fa doyaluñ fi ne nii lu ñuy wecceeti Sénégal fa ñuy fen nañ xable ca xaj he said your Olof is good jërëjëf suma xolo bi fa am nit ñi koy saboté bon ñoo koy yëg faalewuma loolu na Macky Sall wàcc biitam bi ni ñay wu sibbutu moom ak rakkam jeeg ñoom ñëpp seen biiti ñay yooyu fañ bëgg lekk te tayal te bon ni Ami Jóob mu sibbutu ay millions la ñuy lekk nag ñoo kiyaxem Ami, you are from Gambia. Stay away from Senegal politique. Ak bopp yu xonq yi nga yónnee yow sa bopp bi fay ba xam lan fañ ko lakkam lan Sénégal dégg naa ñu ngay lakk ay gune sax ngir mbiri géej gi xaw ma lan sotti leen xaw ma lu ñu leen sotti seen kanam yi lakk génn naa ko ndeysaan yow wétoo man nga stay away from Senegal politique kon ñu robi la de Sénégal du politique de waaye du politique rek de mboolem problème Sénégal yu ma xam te bugg ci ma ciy wax politique a ci gën a tuuti xanaa doo gi problème Sénégal yi may lonkaat yi yëpp politique moo ci gën a tuuti de maa du niti politique rek every time politique no yaa ñaaw ngay fen I don't care ñaaw or fen this is serious I don't care ñaaw or fen mbay ñang sa ci koy xaj ji nga neexee moom laa lay laaj si lu tax nga yeb ñu ba ñëw naan ngay sarax gune taalibe ya xaalis you don't have anything to talk about in Gambia déedéet xaw ma dara lu may wax ci Gambie mu nga baax ba bëgga dee amuñ problème président bu baax la am xaalis ba ne gaañ ñi liggéeya ne gaañ ñi hôpital ya baax yépp baax benn problème xamu ko Gambie daal maanaam àjjana gu ndaw rek la moo tax gi nga Macky Sall yaag sa nguur gi fañ soxot taxame jikkoy xajta naa fekk ta bon barki salaatu faatiha ak weeru koor wi laaj ko sa fan si sax bu fekkee danañuy xoor nañu waat ñu wax dëgg wax li may wax ni ndax du dëgg gi nga Macky Sall yow yaa ànd ak mbay ñang mii mais ni ñag buñ jaale nii ngeen ànd di rey nit ñi sàcc yu mag yi ngeen do dirmo yuñ jaale yi ngeen do yàlla na leen xàqi askan wee gune yi dee ak xalal ji ngeen di sàcc nit ñi dem hôpital duñ faju ak yeneen nit ñi di ko ci jëlee problème yàlla na leen xàq góog dal tout baleen li nag yàlla mu xam doole mi doole ji ngeen ñuy jaay képp ku julli ci weeru koor yi kuy dogg ba xamee tàndarmaam bala moo wan na tàndarma ba balam koo dugal ci gémmiñam na ñaan yàlla xàtte ñoog ñii ci weeru koor yi du comédie de soog a dagg xooram nga man sax noonu laa doon def ma doon xoor nii fan yi laa dagg suma xoor yi fa dagg barki dem ba tey I don't care looy bind mbiri Gambie noonu nga xam joti mbiri Gambie taxawal ma waxal leen this is serious Macky Sall yaag sa nit ñi xaj yu wincal seen geen yi ngeen do maa rëccu sax man du tax suma baay jógee Sénégal ñëw Gambie fa waroon na toog Sénégal lu ko noon du xam suma yaa ba di ma jut kenn buggut a jógee ci yéen yéen a soxot te beew te soxot te na fekk te bon te
te ànd ak seen groupe nag goo xam ne nag fañ naa fekk te xamee ji koy xaj xam groupe gi nag xaj yu ndaw yi ci ron di bind nii te buñ xañee duñ reer ak xaj yu mag yi ci kaw dinkaas yi nag ne jiin nag ni yàlla ju ndaw di defante di fa gëdën Mbaye Niang yow loo yebee askan wi ba tax nga ne askan wii nga yow ngay ñëw fayeeku million yi ngir ngaa bew te soxot ta bon te yàgga lekk ay million yow moomul tax nga fayeeku million yu bari yi ci ngelaw ba pare dëppaat nag ni naa fekk buñ jaale nag ne yow ngay may xaalis boobu gune yi loo ñu yebee mooma naqadi gune yi ngi ci boole ne nga leen di may xaalis boobu yow gune yi ñoo tax ne fañ soxla loolu yow soo baaxee woon noonu bay xalaat gune taalu bi danga soxotee nii bay laajte ay million aka laajte kët gu ay gune ne dëkk ca gune yi ngay génnee ci kët ak kii gi gune yooyu duhuñ gune yow yaa bajjota naa fekk ta mën a fenta bon yow Mbaye Niang yow sa kanam gi koo gi nga ne ngëñ ñi nii koo gi xam ne ko soxot nga tam mën a fenta bon nga mel ni ñag buñ jaale nii man ba mu juddoog tey masumaa gis li yow noo yebee askan wi ba ñëw di ñu wax ne ngay laajte xaalis bi ci ngelaw bàyyi foos xaalis bu bari bu jéggi dayo bu soxot bu bon bi te li tax nga di ko laajte mooy ngaa sàccoon borom ne la ngaa sàcc nga ne ko léegi nag danaa la sàcc si kanam nit ñi ñëpp te doo si man dara fay ma ay million dég li tax nga wax ma ne maa sàcc loolu doyut nga yeb ñu lu xem ni yow ngay ñëw di ñu jaay féeg baax di ñu wane soxla woo xaalis bi nga koy may ay gune loolu mu ma naqadi nag moo tax ma ñëw lonk la nii bët bu set man lonk la nag ñu jaale la nga wax ñu lu tax loo ñu yabee ba tax ngay ñëw ni ngay may xaalis boo gune yi naa fekk bu dox xaj bi nga dox yow kañ nga faalee gune yooyu noonu yow boo faale woon gune yooyu noonu danga mel ni nga mel ni man ngay ragalal yàlla doo ko wax xaj yi ñu ragal yàlla xaj yi wiñ ca seen geen yi ñoo war a ragal yàlla ñoo jël ay millions yoo xam ne moomuñ ko man du may jël ay millions yoo moomut liñ def rek laay wax nga naa ragalal yàlla ñoom buñ ragaloon yàlla danañ ko def bës leen te séddoo rek mais ñoo dem sax guys danaa ñëwaat ci xay wi pareeguma si lii de danaa ko lonk bët bu set incha allahu ku ma sa gis lii moo ma jaaxal jël ay millions di ko fayeeku ci ngelaw ngir nga soxot te naa fekk te bon te mën a defante ñu wax nga ne ngay jël millions yooyu maye ko yeneen gune because ngaa baax benn xol bi duy mën a xam baax ak soxot at the same time ku koy def ku ne fay féeg faf soxot xol bi du mën a soxot bay laajte ñaar téeméeri millions ak lu teg ba pare ne ngay génnee borom këram te borom bu la rayaloon sa taaw sax jarul loolu ngir ne yow nga doon sàcc borom ne la ngay sàcc tax nga merte rus di jaay borom doole ñëw di ko dabul sàcc si kanam askan wi yëpp di ko jaay doole ba pare nag di same time nga xam xol bu baax buy jël xaalis ba di ko may ay taalube that's not true sa benn xol bi rek nga xam xamoo ñaari xol benn xol bu xunku bi rek nga xamee naa fekk ab xaj bi nga doon man nag may ñëw dem may toggi reer gi nga yow sa soxot gi nag ak sa bàjjoxaay wii du la jig xaduna si yàlla si moomoo ko doomu aadama njaay yàlla yi moomoo leen te xayu Sonko wii yéen Sénégal yéen ñi ne ci xay wi yëpp lii du leen jig man Ami Jóob bu ma dundee su ma dee na nit ñi bind li ma leen di wax ni yéen ñi ne ci xay wi yëpp lii du leen jig bala ñu wax ne fukki at ci kanam ñaar fukki at ci kanam da ngeen ko gis benn par benn yéen ñëpp tout am telling you this because xay wii dafa jéggi dayo xay wii du ne rek ay nit dee nañ ci waaye Sonko fa xamee ñaari jabar xamee ay mbokk te ñoo ñëpp buñ tëddee guddi duñ nelaw xalaat leen bu Sonko nekkoon seen jëkkër ak yéen naa fekk yu soxot yi yëpp yéen lu ngeen di bañee Sonko moo ma jaaxal lu tax Sonko fi ne ni ba tey ngeen di ko bañ ak lu mu torox yëpp
yéen a mën a bañ nit, yéen a soxot, yéen a bàjjo yéen. laa ilaha illallah. just because Sonko mu ngi wax dëgg, Sonko deful dara. Sonko néew ci nguur gi di leen toroxal. Macky Sall mi ne ci nguur gi di leen toroxal, seen jabar yi dem hôpital di dee mu ngi fa. Macky Sall mi ne ci nguur gi di leen toroxal, maalo sax ma ceeb sax mën leen koo jënd mu ngi fa. Macky Sall mi ne ci nguur gi seen doom yi xamuñ liggéey mu ngi fa. Macky Sall mi leen di sàgganee mu ngi fa. ngeen jël Sonko def ko ennemi bu mag bi ba tax nga Sonko fu mu toll ci problème bi yëpp ba tey yéen a ngi continuer di ko bañ de. yéen su ngeen xamee keneen kuy political Sonko kuy saaga ndey sax wala def lu mu waxta de Sonko santu ko loolu. comme ça yéen ñi doon saaga Macky Sall ndey moom ci boppam te léegi ngeen di ko political rek noonu la. xam nga Macky Sall santul leen loolu. wel santul leen woon pour ngeen saaga ko. léegi xam naa bu ngeen di saaga Sonko bu neexee bu ko neexee it fa wéru bi ko loolu mooy ne mu ngi yónni yeneen nit ñi ñëw saaga ko. soo Sonko lu mu leen def yéen ba tax fi mu ne ngeen war koo bañ bopp bi surtout yéen jigéen ñuy jur doom. te Sonko bu du woon seen doom du ngeen nelaw. ngeen gis ne lii fa jéggi dayoo te xay waa ngi continuer ñaata xat ba tey ngeen topp si rek di ko bañ. yéen a bàjjo. nit ñi ko bugg nag nu mu bëree mooy dagg seen xol bi. du ngeen si man dara fa dëggu. askan wi dofuñ de ñu bëri fañ bugg nit ku dëggu. man sax li ngeen may bañ di ma xeex ngir dëgg yi may wax ba tey xam na suma fans yu ma bugg ngir dëgg yi may wax xamoo loolu. xam na suma fans yu ma bugg original bugg ngir dëgg yi may wax. Sonko fay wax dëgg moo tax ngeen bañ ko. te Macky Sall ñëw di leen jënd ak xaalis aka di leen jaay féeg baax. what's the matter with Sam? I don't know li ngay wax. maa ngi ñëw dem guys. Do you understand? This is serious. I am not sure if there is lot of xawma lot of what lu kii di bindu police lan bës leen te séddoo rek mais ñoo dem sax guys you know boo danaa ñëwaat si lii parewuma si lii de xawma nag naa def tey vidéo guddi I don't know gëj naa def vidéo guddi man naa am dinaa def vidéo guddi tey wala suba bot pareeguma si lii de te su ma ñëwaatee dinaa leen ubbil line ngeen dugg I promise beneen yoon su may defaat topic si lii dinaa leen ubbil line ngeen wax seen soxla ok I promise ngeen wax si seen xalaat bu kenn boolee ay saaga ndey just wax leen seen xalaat wax leen askan wi ñu wuti carte d'identité ñu pare pour génnee ñii loolu rek mooy garab gi ñun suñ fi nee di wax ba suñ baat yi dee sax dara du si du tax dara weccee ko yéen ñëpp ay pare pour wote ñi ànd ak Macky Sall sax su wote jatee na ngeen ko jàmbu wote te xam ne su ngeen ko deful xàq gi du leen jig. xalaat leen gune yi dee ci hôpital yi gune yi torox Sénégal dem leen Sénégal yéen ña fa newut wala ngeen wut real video about Sénégal ngeen gis ko ne jarul loolu déglu programme Sénégal yi rek doy na. Sénégal seen programme yi even TFM la wala yeneen télé yi yëpp bu ñuy def programme askan wi suñ koolee fa ñuy wax bay jooy. Sénégal métti xayam ba bu seet ngeen gis nit ñi gune góor yi jamante paaka ca mbedd ma fay stress moo tax lu ñàkk fayda rek ñu jamante paaka dëkk bu naqadi noonu lay def nit ñëpp ñuy gën a stress. boolee gune yi ñuy dóor buñ dee gune di leen toroxal di leen dóor ñu amee naqat ñu jàngal leen métital nit bañ nekk ay soldaar far dëkk bi naqadi moo tax ñuy jamante paaka. te yéen ngeen a tireen gune yi di leen dóor di leen toroxal ba gune yi mag ngeen continuer di leen toroxal yéen nguur gi ba pare nag gune yi jóg di jénguwanteeg yéen ngeen di leen fetal lii du leen jig de bàjjo yu dox xaj yi ngeen dox xaq ji du leen jig. yéen a jàngal gune yi jël métit ak xeex ak métital gune xas ko tuutil ko dóor ko ci lu ñàkk fayda ngeen di ko def gune yi ci daara yeeg ci kermango yeeg fu ne ñun nit ku ñuul ni ñuy def gune noonu ba gune gi miin ko miin jël métit miin xeex ak nangu métit ba pare su magee nga continuer di ko toroxal mu jéngu la ne la yàgg nga maa toroxal naa dee rek benn yoon nga fetel ko ndax loolu gune ga yelloo na ko. xàq ga du la jig gune yi dee ci xay wi yëpp xàq gi du leen jig xay wi bu dakkut geneen gune gu ci dee xay xàq wi du leen jig yéen ak yeneen nit ñi war a wax di seetaan yëpp xàq gi du leen jig
jóg leen wax ci xay wii yéen waa Sénégal tout surtout yéen kilifa yi ne ci kaw. lii du caaxaan ba leen di seetaan xay suñ waxee ngeen di gore gorelu xaaju leen a gore moo tax ngeen mën a njaaloo ta bon te ñeme sëriñ te mën a njaaloo te xamee jikkooy ku gore xadi yi ngeen xamee yépp di ko lëm-lëmee ci ron xam ngeen seen bopp. tukku leen te génn wax dëgg te xam ne ngeen di dee sax yi dugg seen yuur gi. dégg ngeen ko gune yi ñun ñoo leen di jut ci askan wi ñun lañ yaakaar ñu defaral leen seen ëllëg ñuy seetaan seen ëllëg di yàqu surtout yéen ñiy seetaan bi ko ngeen ciy jëlee njëriñ di seetaan ngir diplomatique passeport di seetaan ngir xaalis di seetaan ngir connexion ngir opposition xawma ngir opportunité yéen ñu gëma di seen bopp yi xamee jikkoy xaj yi ak jikkoy yëmb fu tooy ngeen tag opposition du caaxaan de ngay wax ba sa bopp bi métti ci ngelaw nga xànd ak nguur gi nag jaru sax ngay wax loo war a def rek mooy tagg ko wala nga noppi bul wax ñaar yooyu rek ngay def tagg ko wala nga noppi bul wax te xaalis bi dugg xànd ak nguur fa neex tey waaye neexul ëllëg because xàqi nit ñi fañ lay dal also neexul ëllëg because sa doomi réew mi fa ñuy gën a torox wecci nguur du caaxaan wecci si boppam moo duwut caaxaan kër sax bu fekkee loo xam ne du dëgg mu ngi fay dox boo ko waree wecc nit ñi dañ la mere dangeen xuloo dangeen defante dangeen lii waaye su ngeen ko weccee ba ngeen miin wecc mi rek yéen ñëppay xam jàmm. kër yi nga xam ne fa ñuy doxal lu du dëgg noonu xam ngeen li may wax man ngay wax yow wéroo maa gën a wër sa baay ku wéra dina xam li may wax nii kon yow mi wér xaj nga yaa war a jóg wax li may wax nii ak wax lu ko raw ku waxut ci lii kooka moo wéru lii fi ne ko ci waxut kooka moo wérul doo seen mata bu borom jógee àllaaxira sax bu xamee problème bi fa ci war a wax lii du caaxaan de ñaata nit a dee ci lii yéen a soxor ta bàjjo ta xamee ji koy xaj ñaata nit a tëdd ci biir suuf si tey bi ko sa problème bi ba tey ngeen ne du ngeen wax di seetaan yeneen nit ñi di gën a dee yéen ku leen wax ne mën ngeen a toroxal Sonko te gune yi duñ dee ku leen ko wax wérut te ku leen wax ne seen ndaw yi fañ leen ragal wéruñ fay fent wéru te xamut seen ndaw yi yéen a leen dóor toroxal leen bi ñu nekkee xale ba def leen sordaar seen ndaw yi ragaluñ leen yàlla la ñuy seet nu kono rendi nañ leen yéen ñëpp faalewuñ leen sax te yéen ñu bari ngeen a sàgganee ndaw yi sàgganee seen yaay bëtëree seen yaay ngunee góor yi di ko gis surtout xaaxoo yi ci askan wi yéen a leen jàngal toroxal nit ak sàgganee nit ak def lu jaaduwut ak dóor gu ne métital ko teg advantage of nit soxatal def ko lu métti yéen a ko jàngal gune yi ba tax gune yi màgg mel ni sordaar nii te bàjjota ñeme te pare pour dee te su ngeen foogee ne ngeen di continuer xay wii ba war a xaaye Sonko wate mbala tëj ko gune yi di leen seetaan ngeen di nax seen bopp te xay wii fa muy mujjee yéen Sénégal su ngeen baxut Sonko xay wii firi fa xay wii di mujjee barke salaatu faatiya da ngeen ko réccu surtout yéen ñi toog waxu leen da ngeen ko réccu su xay wii ne jëppit yéen ñépp da ngeen ko réccu xaaral ma dindi xaj bi xaj boo xam ne nga yàgga nangam sa ndey wala sa ndey di la nangam ba nga dee gune nga dem wuti sa ndey nangam ko man xaw ma nangam de su ma dee du may def loolu dégg nga ko li ay saaga ndey ngir ne ngaa yab jigéen du dimbale lii askan wi yab jigéen ak yab gune moo tax mu toroxee nii loolu du ñu dimbale ñu ko noon barke nañ yab jigéen ak gune maa kilewuñ loolu de askan wi maa kilewut naa féq askan wi manqué lewul ragal a wax dëgg te ku ko wax dee askan wi manqué lewul gëma di sa bopp askan wi manqué lewul jikkoy xaj yi ne ci àddina si yëpp ñun manqué lewuñ ko dégg nga surtout yab jigéen ak yab gune ak xeeb gune ak jigéen you know médital gune ak jigéen askan wi manqué lewuñ jikko yu bon yi ne ci àddina si yëpp liñ manqué le muy gëm sa bopp nangu dëgg seet yoon bu baax nga cuus ko boo xamul dara tey sax nga cuus ko di dox rek gëm sa bopp di dox rek gëm sa bopp ba ngay xàggee sa destination nga enjoy loolu la askan wi xamut tam mënu ko ndax askan wi dafa wik ndax askan wi dafa dund métit ku dund métit duy man loolu fay yàkkamti àddunaam bëgg lu yomb bëgg lu gaaw duy mën a xaar bi yuram gi moo ko du nangu te dund métit du caaxaan te yéen day métital gune yi bu ñu nekkee xale di leen dóor di leen métital aka di leen sexual abuse aka métital seen ndey ñu di ko gis te loolu yëpp fay métital gune gi
xam nga xamu leen lu leen dal. Yéen lu leen dal du caaxaan de. ñun lu ñu dal suñu askan lu ko dal du caaxaan de. xamu leen loolu. gis ngeen gune yi ngeen di foxantoo nag foog ne yéen a man gune yi because yéen a ngi xamee ay oto yu soldaar yu soxot. gis naa Macky Sall muy indi yeneen oto yu soldaar yu soxot yu xees. dégg nga oto yooyu ngeen foog ne moo man gune yi mënu leen gune yi. mën leen a xeex askan wi yëpp. te gis nga ndawi askan wi du ndaw yi rek a dee génn. xam na si ñu mag ñu siy bokk sax. ñi nga xam ne yow Macky Sall sa nit ñi ànd ak yow sax bu xay wi jógee dañ dee bokk si xay wi di toj bitig yi. nit ñi ànd ak yow ak nit ñi nekkul ci politique sax dañ dee bokk ci xay wi di toj bitig yi. gan ñi sax mën a waxee ak Sénégal yëpp. te gi nga Macky Sall yow àddina si yëpp ñu ngi xam ci sa jikko. benn ne yow terroriste nga di tetto nga te ngay fen sa démocratique bi du dëgg. te xay wii soo ko baxut bu continuer ba àddina si yëpp jot si fa nga ciy mujjee du la neex yaag sa nit ñi seetaan yëpp. sa nit ñi seetaan nii yëpp foog ne bu xay wi ne jëppit duñ si bokk danañ si bokk. xàq bàjjo bi rek fuñ mënti ne xàq googu dana leen fekk. because ñoom ñoo bañ ne duñ wax surtout buñ ciy jëlee xaalis si noppi gi. te xàq googu du leen jig ñi war a wax te waxuñ yëpp. continuer di seetaan xay wi muy law ngir ne fay soxot te bew te yabaate. te gi nga Sonko mi ngeen di xeex yéen ñu si bëri lu tax ngeen di ko xeex mooy dëgg gim dee wax. dëgg gim dee expo dëgg gim wax mbay ñang ba tax mbay ñang di ko toroxal nii. man xam naa loolu man sax askan wi noonu lañ may def just because maa ngi wax dëgg moo tax ñu def ma ennemi. loolu rek la fa ñuy dem ci ñi leen di saaga ndey sax def leen xarit waaye man because maa leen di wax dëgg te duma leen di saaga ndey su may wax moo tax ñu def ma ennemi. laaj ko nit ñi bu dee may fen askan wi booy wax dëgg rek booy raam sax na nga wax dëgg rek ba tey ennemi lañ lay def. Macky Sall li tax ngeen def ko xarit fa doon naa fekk bu dul wax dëgg ba pare di leen jox xaalis di leen jënd. du doxal dëgg du wax dëgg moo tax mu di leen jox xaalis si askan bi instead mu jël ko def ko ci place yi mu ko war a def. ndax loolu moo gën a yomb lu gën a yomb mooy yéen nguur gi jox leen xaalis rek nit ñi continuer di torox ngeen di support nguur gi te di nguur gi toog ne bàpp du liggéey ne bàppaaral di joxe xaalis. loolu moo gën a yomb daal mu jóg xalaat liggéey bi def dëggu forcé nit ñi ñu liggéey check nit ñi li ñuy def focus mexoo ne ñu xam lu ñu war a def yëpp si réew mi loolu coono la. li gën a yomb rek mooy ñu jox leen ci xaalis bi rek li ci def ñoom ñu lekk yéen ñu jox leen ci tuuti rek bàppaaral duñ liggéey réew mi continuer xal ko. loolu moo gën a yomb moo tax ñuy def loolu. waxal da Baby Rasta loo miin waxal da Baby Rasta. Baby Rasta demal wax Adamo ak yeneen nit ñi dee saagandee ci internet bi suba ba jant soo ñu wax ci moom ñoo ko jàngal loolu man gisoo may def loolu ba nga naan mën naa wax ci moom. saagakati ndey yi mel ni moom saagakati kilifa yi nekk di saaga kilifay jàmbur yi every day bët bu set ñuy hendu ci loolu ñoo ko jàngal demal wax sa ñooñu ñu wax ak moom. tal naa leneen lu dul loolu ab dof buy jàng saagandey ci nit ñi ñoo di saagandey tal naa leneen lu dul loolu di si serious lii gune yi dee ci kër mango yi gune yi sonn askan way torox nit ñi continuer di toroxal askan wi lii moo gën a xam fayda li man xam naa li may wax. nit ñi may waxal xam nañ li may wax buy kenn ci ñoom moo may déglu sax yaramam dana daw dana xam li ma koy wax dañ ma dee seetaan buy kenn ci ñoom sax xaalis si deret bi ngeen di lekk di farle lu ngeen warta farle. allo sees ngir ne ngeen a soxota bàjjo du leen jig yàlla na leen yàlla xàtteeg askan wi nag gune yi dee ci problème bi yëpp jigéen ñi dem hôpital di xam problème réew mu torox male rek yëpp daal yàlla na leen xàq góog dal mënu leen a daw xàq kuy dagg weeru kooram ci weer wii naw ñaan li ma leen wax nii ko xoor ba ngoon bu mu tëb rek naan de na ñaan yàlla na yàlla xàq nit ñi dal ñii kii ak nitam ñi xàq gi muy def kii ak moog nitam ñi ak ni gune yi ci dee yëpp ak askan wi torox bi ko sof ñii yëpp may ñëw dem sax ma ni jaay may bind noonu jigéen ñi dem hôpital di dee gune yi dem hôpital di dee mag ñi nit ñi dem hôpital nit ñi dem marché duñ mën a jënd kaane sax xaalis ba njëgi kaane sax du ko mat ñuy jooy jigéen ñi dem marché njëgi kaane sax dépense bu ñu leen ko joxee du ko mat ngir réew mu seer ta bon
gune góor ya toog xamuñ liggéey te kuy liggéey duñ la fay dara. Afrique ñi leen di liggéeyal sax duñ leen fay dara ñii rek ñoo dee lekk, xaj yu mag yi ci kaw ñooy lekk. waaye nit ñi ci ron di sonn muy policier yeeg soldat yeeg nit ñi ne ci ron di sonn di liggéeyal Afrique dëgg du ñuy xam bu tuut liñ leen di fay suukar rek buñ ko jëndee mu jeex. xaj yi ñooy toog duñ def dara nag ne di kas ci kaw di jël ay millions di ñaawlante fëgg dënd waaye police yeeg soldat yeeg ticca yi jàngal nit ñi yeeg maanaam ñi ne ci ron di sonn nii di ñaq surtout ticca yi jàngale ak jàngal xale ni méttee moo tax ticca yi dóor xale yi rek ndax war nañ leen a dóor noo xàqi gune nañ leen dal. waaye soo gisee ñuy def loolu ñii fa ñuy jàngal gune yi bay waaj a dee te liñ leen di fay suukar sax buñ ko jëndee mu jeex waxuma la ak fay luwaas waxuma la ak jënd lekk. ba pare ñii di jël ay milliards di ko xéegee caga ji di ko jox jànq ji di ko jëndee ay or di ko demee Dubaay seen jabar yeeg seen jànq yem Dubaay seen doom yi dem Dubaay seen rakk yeeg seen mag yi sax di dem Dubaay. lii du caaxaan de kuy seetaan lii nga wérul. gis nga Afrique feek ñu ngi leen di seetaan ñun nit ku ñuul suñ nguur gi feek ñu ngi leen di seetaan danañu yàgg a toroxal. ñun lañ yeb du ne fañ yeb opposition bi de ñun askan wi lañ dee yeb ñun askan wi lañ xam ne ñoo deful suñ bopp nit ñooy toog di seetaan luñ warta seetaan ñun nit ku ñuul fañ yàgg a seetaan luñ warta seetaan. soo ma weddee xoolal ci kër yi rek man nag maa ngi dem kër yi sax boo fa gisee kenn ku ñuy toroxal di ko def luñ ko warta def boo waxee dee. taraay ko soo waxee ne ngay jéem a xam family meeting wala ngay jël kilifa gi ci kër gi wax ak moom pour ñu bàyyi lu ñuy def kii pour mu wax ci yow la ñuy def ko sañ ku yabaate ba pare jël ko gën a yàq derem gën laa jox problème nag wan la ne kii nii la mel nii kii naa instead of ñu la wax nga dëgg de kii war nañ koo may jàmm. simple it's just simple wax nga dëgg kii war nañ koo may jàmm. xama koy saaga nii xaaral ma bolok ko gannaaw mu ngi saaga ku fi saaga ku ne ma lay bolok doo sin mata Sonko nga commented I don't care. well danaa la mute waaye beneen yoon boo ko defee ma bolok la ok so lii saaga du ko faj ni ko doon defaru nañ c'est surtout Sénégal ker mangoy sax gune yu ndaw yi juddoogul ñu di leen saaga ndey saaga bu ñu doon faj te am nañ xalal te wér bu yàgg te am hôpital ak yi may wax nii yëpp ni ko noonu amuñ problème bi. yow doo randu fii nga naan Serigne Touba is more important than all of this. ku la laaj ndax ku gën a important than kii ka naa fekk si butu yi ngeen do waddas lu lii bokk ak mbiri Serigne Touba may wax mbiri Mbay Ñang muñ jaale mi ak lim def nga naan ma ay Serigne Touba. man maa luume fu mu ne te jaaxle maa fàtte sax ne maa ngi si vidéo bi maa jaaxle te luume ba nga xam ne mosu maa gis Afrique boo xaddina soog tey man nag maa ngi dem comme nu ma leen ko waxee rek ñii ñun lañ yab ñun askan wi surtout nit ñi ne ci kaw war a wax ne ci télé yi ne ci kaw xame kàddu nit ñooy xéefar yu mag yi raw ñii waaye gi nga xàq bàjjo bi kenn mënu koo daw. yéen ñi bañ a wax ngir yéen a ngi yaakaar diplomatique passeport yéen ñi bañ a wax ngir connexion pour seen business yi wala connexion pour nangam yéen ñi bañ a wax ngir opportunity ak connexion ak xaalis ak diplomatique passeport yéen ñëppay xam ci xàq gi. xàqi ku dee hôpital xàqi ku toog ronkoñam rot xàqi gune yu dee ci xay wii xàqi Sonko ak jabaram yi toog duñ nelaw guddi xàqi nit ñi ifin bugg Sonko rek te duñ nelaw guddi. xaqi man mi wax nii sax ci problème bi su ma waxee ba su ma dënd bi métti wala sama bopp bi métti dangeen gàddu suma xàq ndig may wax wóor na yàlla Rasulullah li tax may wax mooy pour xay wi dakk ak pour gune ya xam jàmm Afrique ak pour nit ñi xam jàmm surtout jigéen ak gune wóor na yàlla Rasulullah loolu moo tax may wax bu dee leneen a tax may wax yàlla lu may wut ci àddina yàlla bu ma ko am man Ami Jóob te kenn yónni wut ma yàlla lu may wut ci àddina bu ma ko am bu dee nit a ma kool ne ma waxal ci li te bu doon Macky Sall la ma wax ci bu doon keneen la ma wax ci lii xew nii
yéen ñëpp a war a jóg wax ci lii, wax ci seen fulla ak seen fayda, jaru saaga ndey. wax askan wi lu leer te askan wi xam xàq gi ànd ak li ñuy àndat nii, te askan wi jàmbu ñii ku jël seen xaalis sa xaalis ba ñii moomuñ ko, xaalis si seytaane la. bu taay mi wate jotee nag leen jàmbu, jëlal seen xaalis, that's fine. su taay mi wate jotee nga jàmbu leen niñ jàmboo nit ñi jël xaalis bi jox la ko, te waruñ la ko woon a jox, fañ ko woon a def ci askan wi. niñ jàmboo nit ñooñ su taay mi wate jotee nga jàmboo leen noonu. fa ngay watee kenn newu fa, yow kenn nag yàlla fa ne. nga dugalal per ba bu leen ko jox, dugal ko fa nga ko war a dugal te xam la nga xam ne parce que kenn du ko xam. boo ko defut di jéem a gore ci xaj yii te gore wuñ, buñ gore woon xaalis bi ñu lay jox duñ la ko jox moo ko xaalis si deret lañ lay jox. xaalis bañ war a def ca hôpital def ca jumtuwaay, def ca docteur, def ca garab. waxuma sax yeneen place, hôpital rek. man Afrique hôpital yi rek sax laa leen di mere. jigéen ñi dem di wasin di am problème, gune yi feebar dem, mag ñi ku feebar dem. ma ne la man Afrique nu fa nit mën a nelawee ba xeew sax moo ma jaaxal. di xalaat soo feebaree anytime you can die. xàq góog rek du leen jig, waxuma laa yeneen corruption yi ñuy def nag, waaye hôpital yi ñuy corrupt rek, hôpital yi du baax rek. loolu rek doo kese rek. jëm leen ngeen jàmbu ñi te xam ne xaalis bi ñu leen di jox noonu moomuñ ko. ñii gorewuñ ci yow, ñii bugguñ la. xaalis bi ñu lay jox fañ la koy jox pour ñu jënd la, pour ñu continuer di toog, waaye du ne fañ la bugg. I don't care yaay compine nga, I don't care seen fans nga. su time mi watee jotee bu leen wateel. soo leen wateelee xàq ja du la jig. sa xàqi mbokk yi dee, sa xàqi mbokk yi am problème, xàq ja du la jig. waxuma la ak jàmbur yi, sa mbokki bopp yi rek. xamul kenn kuy jógee Sénégal wala Gambie te yow nu nga jege ñii xam xaalis si ñii ba sa mbokk yi newuñ di torox, xamul. man nag maa ngi dem. dégg ngeen li ma leen wax, su time mi wate jotee na ngeen jàmbu ñi bugguñ leen, faalewuñ leen ba ngeen di gore si ñoom. yenn gore yi duhut gore, stupide la ak dof. ngay gore si sa bopp njëkk. xool gone yu ndaw yi la yaakaar nga gore ci gone yu ndaw yi la yaakaar. xool jigéeni askan bi nga gore ci ñoom. xool li leen di sonnal nga dimbale leen ci loolu, gore ci loolu. waaye di gore ci xaj boo xam ne mu nga wincal gennam di forcer ay millions di ko jël ci ay nit. nguur gu mel noonu ngeen di gore ci moom te nguur ga faalewut la. suñ faale woon askan wi ni ko noon dakkal nañ xayu Sonko wi, ndax du ko xam nañ ne xay wi nit ñaa ngi ciy dee. te faale wuñ ko ba tey fa ñuy continuer di fetal nit ñi, di indi ay otoy soldaar yu xees. gis naa Macky Sall oto soldaaram yu xees yi mu indi, otoy ndox yooyu, otoy xeex yooyu pour xeex ak gune yi. gisu leen ko bu yàggut nii, gis naa ko. xaalis ba mu jëndee otoy xeex yooyu te war koo def ca hôpital ya place ya ko nit ña soxlaa. school ya sax baaxut, school yi nguur gi waxuma la ak leneen. te war a fay liggéeykatam yi ci nguur gi, te war a defar opportunité yu bëri di fay gune yi ñuy liggéey, defar ay tool wala defar opportunité yu bëri daal. nit ñi bay sax du ko jënd. bu seet nit ñaa ngi vidéo yi jooy, du jënd loolu sa waxuma laa moom mu tabax ay tool. Macky Sall xaalis bi muy jël pardon mi nguuram gis xaalis bi ñuy lekk nii mënoon nañ koo defee ay tool yu rëy yu bëri. indi ay machine employé doomi réew mi boog ñuy liggéey, ñuy jaay réew mi ñuy lekk ba pare ñuy jaay ñeneen sax. waaye déedéet fa ñuy nekk di ko jëndee ay oto xeexukaay aka di ko jox nit ñi di ko demee Dubaay. seen doom yi torox su watee jotee ngeen ni ci ñooñ ngeen di gore. ñii seen highway toroxtaane gi ñuy teg askan wi, yow sa mbokki bopp yi fañ ciy torox. du you understand? sa mbokki bopp yi fañ ciy torox. yow koo manti do yow mi leen di farle noonu, kii sax mbokkam yaa ngi torox fa wérul rek. kii mbokkam yi fay torox, président yi sax seen mbokk yi dañuy torox. sa mbokk yi yëpp doo leen mën a jox xaalis. président yi sax fay xam si seen mbokk yi ñuy torox ci seen mbon gi, fay xam ci seen mbokk yi ñuy dem hôpital seen doom yi dee, seen mbokk yi dee. billahi wallahi taala moom président bi waxuma la ak ministre yi, waxuma la ak yow miy support ñii. kon nag yow xaalis booy jëlee si ñii bu ne xamal ne xàq gi lay dal mu ëpp xaalis bi ngay jëlee si ñii. lii dafa ànd ak conséquence yi. support nguur gu bon du caaxaan, fa ànd ak xàq yu bëri. xaalis si deret ngay lekk. baleen nguur gii ngeen di support nguuri Afrique yu bon yii te bu watee jotee ngeen jàmbu leen dem wateel seen bopp.
wateel ñi ngeen war a wateel. xam ngeen ñi ngeen war a wateel dafu leen tab ba seen soxot geeg seen defante gi. ñun liñ war a xeex mooy kuy defar réew mi doo sin mata ku koy defar kan la. ku bañ Sonko it yow na Sonko toog defaral la réew mi rek loolu lum lay wàññi. yaay xam jàmm yow soo ko bañee du tere bu toogee fay liggéey ndax du toogut fa pour yow du yëg ne sax bañ nga ko. keneen ak keneen ku ko bañ du tere bu toogee fay liggéey ndax du. Macky Sall yéen Sénégal yëpp leer na leen ne lu Macky Sall mën a liggéey bu Sonko toogee fa koy dabul loolu moom leer na leen lu ngeen ko bañ ndax du. ku xool put wanan wanta nga xam nit xam nga yéen ñu bëri xamu leen nit nag xamu leen xam-xam bu bëri de lijjanti leen xam-xam ku xam nit soo ko xoolee Sonko da nga xam ne Sonko nit ku dëggu la. loolu moom mën naa koo waat man xaw ma ko de waaye xam naa nit bu ma gis nii nga xeeb ma man nit rek laa xam. Sonko koo gis ta xam nit ngay xam ne nit ku dëggu la. Sonko bi ko mu ngi dëggoo nii du mën a toog ba pare du def liggéey di jàmbu gune yi nii seetaan gune yi dee si mbiram torox si mbiram mu toog def ni Macky Sall def di seetaan gune yi ñuy torox mu di leen rey di leen jëndal ay oto di leen fetel di sordaara mi di leen rey mu di leen seetaan. Sonko du def loolu xalaatu ko. Sonko bu toogoon fa koy jaral muy dàq ministre yi ku bon ku ne waaye du ko nangu loolu leer na ma. taraay ko jox ko caas nga seet. waaye yéen ngeen a soxot te dundu métti te bàjjo te bañ seen bopp yéen Afrique yaa ngeen di ku ñëw moo tax ku ñëw pour dimbali leen ngeen di ko xeex man sax moo tax ngeen di ma xeex di bañ mel ni ay wujji yuñ jaale di ree kuy defante kii bañ bi ko Macky Sall bañ rek doy na ñii bañ biñ ko bañ rek doy na yow mi toog ca biti mel ni man doo siti sin bu xamul dara boo xañee doo reer di defante kii ne doo ko wateel sa bopp ngay defante wéroo per ba ngay dugal sa pot ba per boobu moo xamee sa bakkan bi ëllëg xamee sa kaaraange xamee sa réew per boobu du caaxaan lijjanti ko ba xamee ko su wate jotee nga wate te xam fa nga koy dugal jóg leen lijjanti ji carte d'identité léegi yéen ñëpp tout yéen waa Sénégal laa wax su wate jotee ngeen xam ka ngeen di wateel mbala da ngeen dee gi nga na Macky Sall bu continuer balaa ñu wax ñaari at ñetti waxtu wi bu ma deewut man Ami Jóob danaa ñëwaat fii si live di defaat kaa ci Sénégal te danaa leen wax su boobaa nag ne leen waxoon naa leen lii te su boobaa da ngeen gën a torox ba ne tot yéen Sénégal wax naa leen ko na man maa ngi dem giritin te seen toroxtaane du xem ci yéen de fay ñëw Gambie moo tax ngeen fees dell Gambie mel fa ni ay yëmb yéen Sénégal yéen a nga fees dell Gambie comme ay yëmb Gambie nokki sax du ko man ngir seen xalkare ga ngeen nee Sénégal ba pare nag seen sàcc ga ngeen nee Sénégal ngeen koy indi Gambie ngir seen xalkare ga ngeen nee Sénégal njaaloo ma ngeen nee Sénégal ngeen indi ko Gambie ngir seen xalkare ga sëriñ ya ngeen indi ko Gambie ngir seen xalkare ga lu ne rek ngeen indi ko Gambie ngir seen xalkare ga moo tax may wax yéen feeg baaxu leen Gambie du baax ku bugg Gambie baax rek na focus ci Sénégal du caaxaan de laaj ko ni ñi am xam-xam ku bugg Gambie baax na focus ci Sénégal feeg Sénégal baaxul Gambie du ma sa baax ba dina tukki gi nga ne suma baay toxu woon Sénégal toxu woon Gambie noonu la sénégalais di toxoo ku baax ku ne fay toxu ku bon ku ne fay toxu yóbbu jikkoom ja loolu rek benn la bokkut ak sàcc yi toxu nag dem di sàcc spécial moo leen yóbbu caga yi toxu dem di cagatu ji sëriñ yi dem di kuñ gis ne la ngaa xamee rab feeg sëriñ yi dem di xuti xaalis foofu bagage yu bon yi wàcc Sénégal ñu indi ko Gambie di ko jaay lu bon li Sénégal jikko ju bon jum jàng nag Gambie la ko jëlee Sénégal seen góor jigéen yi sax Gambie la ñuy dem buñ jógee bitim réew gis ngeen li tax may la fekk Sénégal baaxul ñun duñ baax Sénégal seen góor jigéen yi fañ fay juddoo magee fa ba pare duñ fa ñemeetee dem ñuy dem Gambie di def suñ doom yi góor jigéen xool leen loolu rek ngeen xollooral di ko seetaan li ngeen di féeg te wéradi di ngeen li tax may wax de Sénégal seen góor jigéen ñi si internet bi fa ñuy ñëw fàttali la ko wax ne man Gambie laa dee dem di fa lëmbe su ma demee ñi di ma teral xam nga Gambie ni dañ féeg te waane di jaay féeg baax te ñoo gën a xiit ñoo gën a naafeq te gën a mën a bañ nit kuy bañ nit ci àddina seen féeg baax yi balaa ngaa xam seen naafeq gi ak seen soxot gi rek nga gis leen fu ñuy kaaxee nit ak fu ñuy kaaxantee ñoomu neen ok nga gis li ñuy def ndax xam nañ luy baax sax xam nañ ko ndax mës nañoo dégg luy baax nga gis ni ñuy génneexantee audio di weerante di lonk seen juróom-ñaari maam yi di saagande ni bandi sulaar yu màndi
moom Gambien yi jaay féeg baax noonu di welcome góor jigéen ñi that's another story anyway but ma laa won ne rek Gambi féeg Sénégal baaxul Gambi du baax yéen xaj yi wax naa xem ci mbiri Gambi waaw man nag suma baay bu duutoon sénégalais suma yaay doo maama mi do sénégalais it ba tey may wax ci Sénégal ndax Sénégal fañ ko jaale bu yàgg xaj yu wincal seen génn yi ne fa te yéen naa feq yi du ngeen wax leen bu ngeen waxee ma noppi yéen Sonko mi wax sax moo tax ngeen def ko ennemi ku wax dëgg ngeen def ko ennemi man nag maa ngi dem yàlla nañu yàlla buur bi xatteeg yéen nag yàlla buur bu bàjj bu xam doole bi gis ngeen nim def tokki bu yàggul yàlla nañu xatteeg yéen bu ko neexee man duma xew suba yow doo xew suba yàlla nañu yàlla xatteeg yéen ñi ñuy jaay doole moom borom doole bu màgg bi kuy dogg ci weeru koor yi na ñaan yàlla xatte ñoom ñii na ñaan xay wi dakk ci jàmm na ñaan xay wi bu mu continuer nit di dee wala Sonko ñu di ko xaaye wate na ñaan xay wi dakk ci jàmm ngir yàlla weeru koor wi yuus leen ko ñaan xay wi dakk ci jàmm lii du caaxaan ngir yàlla bu leen xeeb ñaan du caaxaan ñaan leen kuy ñaan bay jooy sax na ñaan bala ngeen a dagg seen xoor gi ñaan leen xay wi dakk ci jàmm ñaan leen yàlla xatte ñoog ñii waaw maa ngi dem ngeen xendu jàmm guys beneen yoon incha allah beneen yoon dugal ma déedéet may dem yéen xam nga tax duma leen di bugg a dugal sax ngeen di ñëw di wax yu kenn xamut waaw aka saagaaka mbala naan man bu ma wax lii naa wax mbiri Gàmbi wala waruma wax lii loolu ngeen di ñëw di wax de ne man bu ma wax lii wala man naa wax mbiri Gàmbi yéen loolu ngeen di dugg di ma ko wax man Ami Jóob mii man ngeen di wax ne bu ma wax ci suma topic bi may wax nii yéen wax leen ci yéen naa fekk yuñ jaale yi le maa ngay dem xendu leen jàmm guys part of Ami loo meen part of Ami las moom xaw ma luy las sa tutu las wi le maa ngi dem guys ok soo noonu la danaa ñëwaat si xay wi comme nu ma leen ko waxee rek danaa ñëwaat beneen yoon suma ñëwee ngeen dugg ku dugg nag beneen yoon bu mu ne naan ma bul wax lii ki laa ak nangam duuma seen morom du ngeen ma wax lu may wax bu leen ma fi wax ne bul wax lii gisu leen ma may saaga ndey gisu leen ma may wax lu ma warta wax waxuma fi luy rey nit reyam nit mi na dakk laay wax ak problème yi toroxal askan wi man leen ma koo tere wax naa fekk yuñ jaale yi ngeen do yéen ma gën a baaxam yéen ma gën a xam xaduna Ami bàyyil di ma xas xasuma la I just said take him I'm not taking him xasuma la sa turu laas wu si butu wi la xamee naa la bon yéen yi dama leen di jaxaseeg suma yeneen xiita yi pretend di nekk love I don't even know ok guys maa ngi dem xendu leen jàmm dégg ngeen ko dëgg goo wax na naa fekk yi jóg bës lay hut fii ku fi doon hut bës ngay def taati neen waxi caga def taati neen saaga ndey loolu rek ngay def pour xam bës xam naa ko wéru leen loolu rek mooy tax ngeen topp nit ñi fi xam bës yëpp noonu leen ko xamee waxi caga def taati neen wala nga jaay lu bon lu yàq askan wi ida nga mel ni Seex Siise muñ jaale di jaay bagage si caga wala nga mel ni Maam Njaay di jaay bagage si xeesal loolu rek la fi nit di xamee bës ku fi jaay bagage yu baax kenn du la faale ku fi wax yu àndu tax saaga ndey wala waxi caga kenn du la faale soo man su ma doon xam bës xam naa fu may dem konoon maa ngi jaay bagage yi caga yi naan lii ngay riib fii lii ngay diwoo fële lii ngay ruuxoo lii ngay def li konoon maa ngi def taati neen konoon maa ngi waxi caga di manière xaj génnee làmmiñ ni jësit wuñ ni jaan ju si butoo ka manière xaj daal xam naa ko mën naa ko de ñooñ dàquñ ma ko gënuñ maa sexy maa ko du def xam naa leen wetu leen du ngeen topp jàmm yéen ñu bari ku bugg seen bës yéen seen bës foofu fa baax yéen ñu féeg ñii ñu ngeen di jox bës yëpp bugg leen bës ba ngeen leen toppee bës booba ngeen di faraatu ca ñoom moo tax ngeen di dugg ca seen vidéo baaka law yi bind lu baax pour nit ñi follow leen waaye du ne ngeen a bugg ñooñu de seen bopp sax bugg leen ko bee bugg keneen bala nga xam ne bugg leen seen bopp rek ngeen xool Sénégal ni muy demee te jógu leen wax dëgg ngeen di ko seetaan yéen naa fekk xaj yu bañ seen bopp yi le fay mel ni yéen newu leen di torox si problème bi yéen wér ngeen
maa ngay dem xendu leen jàmm bala maa dee nag ñu naan ma dof xaj yi dof yi ngeen dof ami dugal ma non may dem xamu looy wut si beneen yoon baay dégg ngeen ko bu kenn doguta ñaanut ci lii de bët bu yàlla sàkk su ngeen di julli seen jëbi na ci suuf ñaan leen ci problème bi yàlla xàtte ñoog ñii sa problème bi dakk ci jàmm te Sonko buñ ko xaaye wate buñ ko tëj mu dakk ci jàmm balaa ngeen a ndogu ñaan leen ko bu ngeen di julli bu seen jëbi sëppee ci suuf ngeen ñaan ko lii du caaxaan de yéen ñëpp tout jàpp leen ci loolu ñaan moo ëpp doole ñii léegi tey yàlla indi ñu ci solution xay wi dakk ci jàmm su ngeen ko deful xay wi dana lang-lang yi continuer gune yi di continuer dee ba Sénégal ne jëppit xay wi ku foog ne fa muy mujjee fa lu tuuti la ngaa wérut ba leen di lëm-lëmal lu bon ba mu ëpp leen loxo jóg leen ñaan yàlla ci xay wi mu dakk baax na man nag maa ngi dem jëluma la xawma looy wut su ma leen jëlee fii laay fanaan te may dem beneen yoon guys bye bu kenn di saaga ndey aka def lu mu war a def ngir xay wi saaga ndey du ko faj def leen seen bopp nit rek te doxal dëgg te wax dëgg dégg ngeen ko su ngeen ko defee de incha allah yàlla dinañu may jàmm ñun ñëpp tuur waaye fekk ñu ngi féeg di naafeq ni xay yu jaale ni kaawar ni gune yu ndaw yu am ñaari at danay yàgga xalku te yàgga gàddu xaqi gune yi la ñun cim suuli nañ ñu wala ñun wetuñ maa ngay dem xendu leen jàmm bye beneen yoon incha allah guys